yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro pencum l'islam ngeen koy am aljuma bu jot 10h jàpp 12h midi 10h jot na ba tegal ñaar fukki minutes ci studio Philippe Diakhaté El Hadj Diak moo nekk ci technique bi ci rajo bi waaye itam Facebook bi itam moo fa nekk mooy Lat FM Latmingué incha allahu rabbi tey ñu war a am tomb bu am solo waaye ñu dalal ci gan goo xam ne mën nañ ne du gan ci ñaari mbir du gan ndax ñëwoon na ci émission pencum l'islam téléphone la woon waaye tey ñëwaat na fi ngir ñëw toog ci studio bi waaye tamit du gan ndax dara ump ko ci rajo bi auditeur buy déglu rajo bi dëkk fële ca Thiamène Taïba waaye bu présenté woo da ngeen xam kan la ñu dalal muy Cheikh Ibrahima Thiam ni ñu njëkk def rek mooy jox ko kàddu gi moo nuyoo Cheikh Ibrahima asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Oustaz Malick Sall. Thiam ñu ngi lay ziar bu baax. de la ziar alhamdulilah. alhamdulilah ñu bàyyi ko nuyoo. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bilqur'ani kashamsi wa duhaha wa bi sunnati kalxamari isa tallaha man saara fihi ma saara fi dawi nahaari isa jallaha wa man arada anhuma aasha fi gummatin wa dayqi isa yaxshaha wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu ayuha almustamiuna alkiram walmustamia nurahibu bikum jamian wa nuhanniakum fi hada shahr mubarak shahru allazi nastaidu alyawm allazi kunna fi amamina nusammi bihi yawm adduha mbokk yi ñu ngi leen di nuyu waa rajo bi di jiital ci nuyu bi kilifa gi ak Oustaz Malick mi ñuy dendat nga xam ne ñoo bokk émission bi di nuyu aussi Diak mi nga xam ne moom it mu ngi ci biir studio bi di ziyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bésu ajjuma bi ci waxtu wi ci barab bii di ñaan yàlla yenn yàlla may ñu tawfiq ay taysiir ba lépp luñ sémbu ci émission bi yàlla mottali ko
amiin yaa rabbal duñu dem nag di nuyu suñu oustaz al alim al jalil al marhum al faqih al muaddab oustaz Omar Faye mu ngi fii ci dëkk bi ku baax ku dal ku teey koo xam ne ñu ngi ñaan yàlla daal yal na yàlla guddal fanam te barkeel yëngum ci kanam njabootam amiin yaa di nuyu ba tey waa Thiamène Taïba gannaaw bu ñu nuyoo imaam te bu ñu nuyoo imaam nuyu nañ ñëpp nuyu borom dëkk ba Ibrahima Thiam nuyu nañ alaaji Lamine Soxna ak njaboot gi yëpp ci wàllat ménge di nuyu aussi borom kër gi muy borom dëkk bi nga xam ne mooy monsieur le maire moom la yàlla teg ci loxoom tey dëkk bi ak li ko wër lépp suñu xarit la suñu wóllëre la di nga ko ñaane yàlla mottali lépp di dem ba ñu seen gu alaaji Mbay Kabir Niass moom it di nuyu al imam Ibrahim Niass mbokk la di borom xam-xam moom it wax dëgg la di nuyu mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal ak biti Sénégal rawatuna suñu xalifa général yi nga xamante ne si ñoom la ngànk diine ji ñu fas yéene teew incha allah ci émission bi di liifantu rek comme ñu ngi ci taabul Abba Jadda macha allah Oustaz Sall bismillah jërëjëf Thiam sa nuyoo bi jotale na ñu fàttali ne Cheikh Ibrahima Thiam mooy sunu gan tey ñu bégaat bu baax ndax dëkk bu nga jógee ko fii xaw naa xëcc ku ko doon natt ci ay kilomètres dana làmbus lëf waaye le fait que nga teq loolu yëpp ñëw ak soxla yi ni mu bëree wax dëgg yàlla ak ajjuma it nu mu xatee ci borom xam-xam kon bu déplacé woo ñëw rek wax dëgg yàlla dañ koy remercier bu baax a baax xam naa yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi seetaan incha allah da nga ñu mën a seetaanaat après incha allah bu 17h jotee ci cabinet Tawfekh TV léegi dañuy njëkk def rek mooy balaa ñoo ñëw ci thème bi nga xam ne moom lañ indi oustaz am na sujet boo xam ne bëggoon naa ñu tàmbalee ko rek mooy fàttali jumaa yi téléphone yi ñu nuyu sunu kilifa Serigne Thierno Sall yàlla suñu borom bàyyi ko fi moom tam ba ca kanam waaye dañoo seetlu heure bu ne rek dañuy fàttali surtout jullik jumaa ne nañu fay téléphone yi wala nañu bàyyi xel téléphone yi waaye daal bu ñu commencé julli rek téléphone yi dafay sonné bu baax a baax ba yow da nga naan lu est-ce que waxoon ko bi ci rajo bi amoon na njariñ ban wóor ma lañ war a ndax nit ki mën di jokkoo ak boromam di jokkoo ak doomu aadama. waa Oustaz Malick ñu ngi rafetlu bu baax laajte bi nga xam ne moom lañ bëgg a ubbi émission bi muy. adabu salaatul jumaa laa ko mën a wax man. ndax teggi ni julli jumaa. xam nga jumaa dafa doon loo xam ne. fardul ayni la. nekkul fardul kifaaya buy fardul kifaaya isa qaama biha saqata an baaqi. amal fardul ayni moom kenn ku ne moo ko war a defal boppam. Oustaz Malick ci wàllu tegginu jumaa sooy dugg si jumaa yi sax di xool wala ngay julli sax da ngay dem ba yaakaar ne. yéen ma ñu jéggal ma ci kàddu dafay mel ni ay tuubeen ñu tàmbalee dugg ci lislaam te ñun ñëpp sa ay tuubeen lañ. parce que lépp luy war ma jumaa dañ ko dul xam wala buñ ko xamee dañoo topp seen bakken bay def lu leen neex. mu mel ni yow mi koy tere ñoom yow lañ yow lañ naqaral ci loolu. wallaay te nit ku ne da nga war a xool sa diggante ak sa borom. jumaa li ci alquran wax. te benn laaye moo ci ñëw. wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. jumaa jàkk amul lenn luñ fa war a wax amul lenn luñ fa war a woote amul lenn luñ fa war a fàttaliku lu dul borom bi subhanahu wa ta'ala. léegi ci wàllu jumaa nag teggin yi nga xam ne war na ci jullit bi ci njëkk mooy balay dem jumaa mooy mu sangu farata. sol yére bu set. bañ ca taamu mooy bu weex su fekkee ne amoo bu weex nga sol bu set. góor gi laal sopp nañ ci moom mu laal xet gu neex. bu dikkee na toog ci sàppi sa nga xamante ne si mooy sàppee kanam si te mooy ci sàppee imaam yi. ak naayib yi borom xam-xam yi. waaye léegi da ngay dem si jumaa yi sax ñi xamul dara suma classe gi sax ñoo ñëw sa sëkk ci place imaam bi. waaw nga xam ne bu imaam jamajee yow mënoo ko. bu imaam jamajee su la xëccee doo mën a sax continuer julli gi fi mu ne nii loolu moom daanaka jumaa yi Sénégal yëpp li ci ëpp yëpp ay farata lañ ko def te du farata. boo dikkee ñu ne la sopp nañ nga toog ca sàppi su njëkk ci xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ñu la yónni ci ñun wax na ne sàppi góor bi ci gën. mooy sàppi sa kanam sax xëy na dañ dégg laaye boobu hadis boobu noonu. te dégguñ maanaa wax ji mais sàppi sa kanam si comme imaam dafay taxaw muy imaamu ratib bi am na ay nawaib bàyyi na fa ñetti place yoo xamante ni si pour naayib la.
kon ñooñu même buñ tardé ñoo moom place boobu waaye it nag naa boobu warta mën a toog ba ñëpp julli si jumaa ba toog muy ne di dox seen diggante pour ñëw jël place am boobu kooku dafa xaw a kii ci man. waaw dégg nga. lu respect sax waaw léegi su loolu jàllee. ñu moytu boobu point. beneen point bi si des. mooy boo dikkee foo njëkk a jot ci jumaa ji rek toogal. nga gis koo xam ne daay ñëw di dëgg nit ñi. di moo xam di avancer di jaay dara juróomi. di jaay man di jaay sañ-sañ wala muy jaay am te diine du loolu. wala di jaay la man kilifa laa mag laa te diine amul mag amul ndaw. wallaay ndax bu fekkoon ne tey mag lañ toppoon. dëkk boo dem tey ñun li ëpp ci borom xam-xam yi ñu tuddee borom xam-xam ci dëkk bi ñoo mujj judd ci dëkk bi. te ay seen i baay rek la ñuy jiite ak seen i maam wala seen i moromi baay. xaqan kon du foofu. diine l'islam xam-xam la. du làmbatu. mais boo xamee ba pare da ngay pratiquer. jëfal nit ñi gis waaye soo jëfit na fekk sa jëf ji méngoo ak sa jëf sa jikko. te boo xamul nga laaj ndax soo xamul laaj ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. léegi boo dikkee toogal fi nga njëkk a dal. ndax l'islam dafa xaraamal si jumaa sax nit ñi toog. ngay jéggi si seen diggante. wallaay di joggi nit ñi. ñuy moytu ndeku. mayel borom dëkk mu ñëw mayel sëriñ bi mu ñëw mayel notable bi mu ñëw. yooyu jumaa amul loolu. borom dëkk wala notable bi wala maire bi su fekkee ne bëgg naay toog ci sàppi sa kanam sa. day teel a ñëw si jumaa ji. loolay dëgg. ndax jumaa ñetti heure. wala ñetti barab place la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax ci xutbaam yi ne. suñ ma dee nodd nga njëkk ka njëkk ñëw si jumaa ji am na yoolab gëléem. bu toogee ba yenn heure yi deuxième heure yi mu am yoolab nag. ñetteelu heure bi mu am waxtu mu am xar. beneen bi ba kii non ganaar beneen bu mujj bi mooy nen. léegi ñu ëpp ci borom xam-xam yi. ñoom yoolab nen lañ am ndax dañoo ne ba nga xam ne imaam mu ngay xutba. te aussi feebar bi ne si dëkk bi dafa bari. surtout. feebar yi ne si dëkk bi dafa bari dañooy toog ba xam ban imaam mooy jiite. am na imaam yoo xam ne suñuy jiite neex na ñi am na imaam yoo xam ne bu ñuy jiite mooy loolu. dañoo mënta ñàkk yow rek. fokk ñu xaar ba imaam bi taxaw da xutba ñu soog a daw ñëw kooku amuloo yoolab julli waaye nag yu amoo yoolab teel a ñëw. beneen bi ci topp mooy. gis nga oustaz. portable yi nga xam ne. moom la ñu tere si jumaa yi. te du tere bay boo xutba jumaa wala nga da julli jumaa wala nga da julli bépp waxtu. da ngay bala julli gee jeex da nga gis téléphone sonné wala nga dégg ko. dañoo respecté seen borom. man loolu laay gis. respecté diine l'islam. man loolu laay gis. lu tax. mooy gis nga tey kenn su ñun bu fekkoon na tey son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. joxoon nañu audience. wala premier ministre. wala moo kumba mii rek ci mairie bi. waaw c'est da nga koy fay. booy dugg ci studio yi fay nga sa téléphone wala nga def ko silencieux lan moo waral loolu. de tribunal bii rek ko fay dem pour. fekkee tribunal voilà mu ngoog. tribunal téléphone du fa sonné. déedéet tribunal loolu doon kilifa boo duggee wàccee nga sa mbaxana. wallaay lan moo waral loolu. di respecter loi. bi nga xam ne Sénégal la. ñoo ko tënk. te ay nit ñoo ko tënk. te xamal na sax yow ñi tënk loi boobu. yow say maam bokk na ca wala ko bokk ak sa maam bokk ci lu boobu loi. te ba léegi ñu ngi koy wéyal. mais juma loolu mu juma. boo dikkee ñu ne la fayal sa téléphone. am na juma yoo xamante ne ñu ngi ko affiché ci biir juma ji. loolu lañ waxee. photo taf ko fa def croix rouge. waaw léegi lan moo tax yow respecté woo juma. respecté woo imam respecté woo sax sa bopp. ndax boo respecté woon sa bopp da nga moytunde ko def loo xam ne l'islam moo la koy jàjj waxuma ak sama morom jullit taxaw da la ko wax. dëgg la kon loolu nañ ci bàyyi xel mbokk yi. macha allah ndax booy julli. li Seydina Omar wax rek Seydina Aboubacar Siddiq wax ne booy julli. sa xol bi dara waru cee ne du yàlla te su julli sa xel mi war a génn julli gi. waaye booy julli téléphone bi sonné ngay napp di fay. dana wàccee suma xaala dana wàccee suma xaatir ci li nga xam ne ci laa concentré te li gën a doy waar sax man gis naa koo xamante ni si téléphone am sonné ne si juma teg ko ci suuf nii ñu ngi julli de mu rot jël téléphone bi ci suuf fay ko soog a siggi ànd ak ñun si julli gi te moom pare dara waru ko ca da ngaa xool boobu musiba te am na li ngeen koy rayee sax waaw xam nga moom raw nañ ko dafa sëgg ba rakkat bi sëgg si suuf jël téléphone am fay ba pare sëgg fekk suñu taxawaay bañ paree ba ma ko laajee biir la ma ci wax daanaka loolu daanaka bu yàggee sax yow da nga naan bu nit juumatee jër nga da koy juumat kon moo war naa sujjóot ndax dafa yokk ci julli gi yokk ci julli gi waaw bañ ko waxee def na ma gën a may xam li may def dafa naa baax na salaam loolu sujjóot xam nga bon mu nekk loo xamante ni si ustaas dafa mel ni ñooñ lislaam
te ñu ndaw ñi ko yore ñoo fi am feebar boobu noonu. te même dëj sax da ngay gis nit ñu koy gunge nii yaa nga bokk ci ñuy gunge yaag téléphone bi ba ca armeel ya. loolu kay barki Demba Ndiaye rek. yaag téléphone bi ba ca armeel ya. ñàkk war maa ngi noonu. ñàkk bàyyi xel sa bopp ne. wallahi bés a ngi nii. ñu suturaal kii tey. horaire bi ko indi. horaire baa ngi toog sa buntu kër di la xaar di. wallahi dëgg la. te du jaas. te yàgg yàgg ñëw. kon jullit ñi nañ yore jikkoy jullit. nañ yore melokaanu jullit. xam leen lislaam jox. xam li tax yàlla bind leen déglu leen ci lislaam te yàlla na leen wóor na leen lim bind ci ay mbindeef. du jullit ñi rek la bind. dëgg la tey su ko neexoon mu bind la yow yóbbu la ci beneen xaalam. yóbbu la ci beneen xeet. wallaay yóbbu la ci beneen jëf joo xamante ni diine joo xam ne boo jëfee du ko nangu. dëgg la waaye mu bind la fa mu la war a bindee. nga jàng alxuraan nga nekk jullit. war ngaay mën a sant yàlla ci nekk gi nga nekk jullit. wallaay rawatina nag nga nekk ci ñoo xamante ni si seen lépp sunna la. ku demee ni suñ mag ñi. ñoom de buñ téye lislaam ñoom ne ngànkoon ko. ak lislaam dëgëroon. dëgg la ak lislaam amoon valeur. ak lislaam ñoŋoon. tey benn wax bu ñaaw soo ko waxoon tey ci wàllu lislaam kenn ci mag ñi bu ko déggee rek daf koy jaral mu ba kenam bi jeex. macha allah gis nañ ko ci ay mbind mag. gis nañ déglu nañ ko seeni waxtaan. waaye léegi moom. dafa mel ni tey lislaam ñi koy jëfandiku ñu nekk julli sax ñoo nekk noonu lislaam di xeex lislaam seen biir. macha allah noonu am na solo kon war nañoo bàyyi xel bu baax. portable yi nga xam ne ñu ngi leen di fa taal ci téléphone ci jumaa yi. bañ toog di leen ko wax ñuy dëgër bopp ci loolu wala ñuy gàngang leen teg imaam bi wala bayaankat bi nga xam ne mu ngi koy fàttali nit ñi. ñu bàyyi xel loolu ndax dafay wàññi julli da daa yàq tiyaab daa wàññi tiyaab incha allah. macha allah noonu am na solo nga gis tamit ci xutba ak jullik àjjuma. imaam baa ngay xutba Malick Sall ma ngi vocal waaw soo ay may ma tuut damaa nekk ci jumaa ji suñ jullee ba pare après dinaa la woo comme si que rek. xutba googu imaam du xutba am na différence ak julli gi ba tax nga mën a vocal mën a bind mën a def leneen nga xam ne wirde sax tere nañ sax ku ci wirde loolu tamit ñàkk comprendre la wala léegole xutba yi ci xutba yi ñu dul comprendre ku leen ko bayaanal après mooy waral loolu. waaw loolu oustaz. soo xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne isa hadara al imam hadaratul malaikati yastami'una zikr. heure boo xamante ne imam dugg na si jumaa ji. malaayka yi nga xam ne ñooy malaayka yërmande ànd nañ ak imaam dugg ci biir jumaa ji. dafa am loo xam ne dëgër bopp la du ñàkk xam. dëgër bopp maa tey dafa am ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund lu tax. bala imaam di ñëw. am na jumaa yoo xam ne dañuy ut ku xam. wala ku yaakaar na ko xam la. muy def bayaan pour leeralal nit ñi. lan ci wàllu julli wala lenn seen wàllu farata yeeg seen wàllu sunna. lu jëm ci diine ji. te léegi la nga gis benn borom xam-xam boo xam ne day téye kurusam. imaam bi xutba muy tocc bay déranger nit ñi. wallaay te loolu du diine. yow bu fekkee ne ñëw nga ànd ak sa kurus ci juma. téyel turu yàlla wala neex nga zikar mais bu imaam xasee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. lépp dafay def tekk taxaw. moom rek lañ war a déglu moom rek lañ war a déglu. léegi nag. nga gis koo xam ne dafay yor téléphone am nekk ci TikTok bi. di fa xas. li may wax ni dama ko gis. làmbutul moo ko de. di faxas ba bañ a fàtte naa def téléphone bi silencieux. léeg-léeg mu àgg foo xamante ni si bu na xëccaaw rek. da ngay gis moom dafay bëri na bër bi tiit. te boobu imaam a ngi xutba. wallaay xoolal googu ñàkk yar rek ak googu ñàkk teggi win gi nga xam ne ak ñàkk war ma gi nga xam ne jox nañ ko mu ngi ci jumaa ji da dox. imaam boo xutba ngay woote vocal ngay envoyé vocal maa ngi ci jumaa ji. wala may moom damay julli. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne. wa man laxaa fi asnaa il xutbatil imaam. falaa jumaa lahu. waaw imaam buy xutba. képp ku wax. mu ne yow amuloo jumaa. moo xam puusal. moo xam may ko mu toog. moo xam andul ne. moo xam dugg sil. moo xam may ma mu julli. moo xam salaatul faatiha yi ngay wird. moo xam laa ilaaha illallaah ngay wird ak lu mu mën a doon. ndax alxuraan ngay jàng. waaw donte alxuraan la sax même sax bu ñu demee ba imaam taxaw sax ñiy jàng alxuraan si biir jumaa ji sax war nañoo arrêté seen njàng alxuraan. parce que foofu njàng alxuraan amatut julli moo fa am. kon bu imaam duggee si jumaa ji. taxaw ci minbar bi. na asalaamaaleykum wa rahmatullah. nuyoo boobu moo war a nuyu jullit ñi. te nuyoo boobu noonu fàttali jullit ñi ne jumaa ji commencé na. nga xam ne ku am ngànt sax boo julli jiwul nee nañ dafa war a tëj place. dafa war a tëj place am. léegi nag am na si ñoo xam ne sax li gën a doy waar laa la. jumaa jaa ngi nii ci pegg studio bi.
bu ñu jumaa jënd am na ñoo xam ne ca ara Jakarta ba la ñuy taxaw di déglu rajo yi da ànd ak ñoom seen julli. ànd nga si sun masala ba nag. ela sun masala ba ñëw na. loolu fu ñu ko teg te sàppe si bàyyeekoo si jumaa ji jokkalu ba foofu de. ngir lan tayal nañooy dem si jumaa ja wala ñu ngi xeex ak seen bakken pour bañ client bi wàcc pour raw leen ñu de raw leen. kon man ni may def bi ñuy julli ma nekk fii ci rajo bi man kon di ànd ak jumaa ji kon loolu. di ànd ak jumaa ji te sàppi si jokkoo ko ci jumaa ji ba si rajo bii. mënta ne déedéet mënta nekk. su fekkee ne sàppi si jokkoo na ba ci biir rajo bi fii. su boobaa sa julli wér na mais bu fekkee ne nag jokkuwut nag. da nga ko def si bum dongo daara rek kenn ku nekk fii ngay taxaw teg saw say. déedéet nag. aka dàq kër gi. voilà fan la kër gi ëppee fan la kër gi ëppee waaw. macha allah noonu am na solo waaye nag Oustaz Ibrahima am na ñoo xamante ne bii ñoom jullit lañu. waaye dañuy xëy ba ngoon jot duñ julli benn yoon. loolu it problème la. waaw loolu Oustaz léegi-léeg nga gis gaa ñu bari sax nañ koy def. ñu ne nuñ ko waxee sax dañuy en gros lañ koy génne en gros. waaw ñu ne diine ji léegi am na en gros prix en gros. waaw mooy dañuy julli suba bàyyi tusubaar tàkkusaan timis ba gewee ne seen activité bopp. mais loolu Oustaz coono la. coono la. am na ñoo xam ne sax bu ñëwee sangu tëdd sax ne xaaral ma dal ba ca kanam ma julli duñ julli léegi nag yow mi nga xam ne yaa ngi def loolu xamal ne am nga bàkkaarab julli. bàkkaarab ko waxtu wi raw. am nga ko. parce que la tax ngay fay julli. daf lay fekk ci lu ko jar. ngant loo xamante ni si lu ko jar la. même yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi la yónni ci ñun sax bu daan xare nii ba waxtu julli jot. daf daan xaaj kuréel yi. ne ñii nañ taxaw garder julli ñi ñu julli. bu dee ñeenti rakk la ñoom ñu def ko ñaar. su ko defee ñii buñ jullee ba pare sëlmal garder ñeneen ñi nañu soog a julli. kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. te alquran wax nañu ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. waaw comme kooku mooy suñu référence. nekk suñu gidde. lan moo tax bon fi mu teg tànkam ji muñ ko fay teg. te léegi nag li ëpp nag. ci ñàkk julli gi yëpp nag bu ñu wàccee julli ko nekku ci daara lu dul soxlaay àddina kese. te du jiitu soxlaay àddina mooy téléphone bi. ak ñàkk am appétit bi. ñàkk julli waaw. parce que julli xam nga julli ci xol lay sax. dëgg la te julli. dafa neex boo fekkee ne la dimbali na nga saxoo ko. wallaahi ak a neex. dafay dem ba yow waxtu wi bu la rawee sax da nga am problème. waaw doo nekk. sa xel mi dafa ne sa bopp bi day métti sa fi day tëf-tëfi da ngay heure bi ne rek dafay mel ni dañ laa gëjambal kon julli dëgg dafa war di respecter julli ci waxtu wax ànd ak njàpp ànd ak laab. lan moo différencier jullit ak kudul jullit. kiifar yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne al ahdu lazi bayni wa baynakum as-salaat fa man taraka faqad kafara li dox suma diggante ak yéen muy julli ak ñàkk julli ñu ne ko lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow de la yàlla yónni mooy ñàkk julli. ku dul julli rek yéefar nga. kon kenn mënut a layal ñàkk julli. déedéet foo ko teg. laa ilaaha illallah. foo ko teg. kon nag gars yi julli leen. ñàkk julli boo ko amee yow bu fekkee ne nekk nga lislaam nekk nga ci diine lislaam. ñu tuddee la jullit. lan moo tere ngay julli. waaye julli leen waaye. julli waaw même yonent bi alayhi salaatu salaam sax borom xam-xam yi wax nañ ne sax même ki nga xam ne feebar na sax. te feebar na sax loolu dama koy xalaat. feebar na sax ba tëdd ci lalam ba ci kuusu bàmmeelam ba war a dem ba barzaq. wallaay julli wàccut ko. nga xam ne dañ ne ba sax dafay julli ci xelam. wallaay yàlla xam na ko. benn Modou Diak moom dara jotu ko. dara nekk ci lu la neex rek. xëy rek sël mu dem uti xaalis. waaye yow naka ngay xëy masalan tey. oustaz yow dafa mel ni da nga am kasfu te xam naa ne am nga kasfu ndax. li ñuy waxtaanee nii su ma xel mi la nekkoon. dama ne. yow naka ngay nekkee borom kër gi ci kër gi. mu yor sa dund. waaw yor sa koddaay. yor sa lekk. yor sa naan. yor sa wér. yor sa soxla. yor sa dund. yor sa lépp activité bi yooyu dund. borom kër gi moo ko yor. soo xëyee jox la nga dem te yow doo xëy ne ko salaamaaleykum. bu yàggee mu téyel loxoom. dégg nga. du dem dëkk nga ne ko salaamaaleykum. naka bokk ya. doo am soxla wax ko. lu ko naqari ci ngay xëy soo ba jant sox. nga dund ak moom loolu weer ay jamono ay at. waaw kooku bu neexee du tëj këram gi wala mu génne la këram. loolu moo dox suñu diggante ak yàlla. yàlla ñu moom ñun ñëpp. ñun ay jaam lañ yàlla mooy borom jaam yi. li nga xam ne sant nañu ko nañ ci taxaw. lay sañ waru gar ñu def ko. macha allah. waaye nag yow doo def li la war si diggante ak sa borom. ne sa borom nag li war si diggante moom na ko def. dëgg la jafe-jafe yi ngay dégg ci réew mi yëpp. jafe-jafe yi ngay dégg ci réew mi yëpp. ci yàq lante beeg. yàq der geeg
yàq bokk geeg jël alali jàmbur ak lépp li mënta doon li ci ak leneen lu loolu xam nga lu ko waral ñàkk julli te bu fekkee da ngay julli day def loolu sa julli gi sellaloo ko waaye julli bu fekkee ne tey nekk na sa xol bi wallahi doo lor sa mbokkam jullit ci làmmiñ doo lor sa mbokkam jullit ci loxo doo lor sa mbokkam jullit ci jëf ju ñaaw waaye Oustaz tam Malick Sall ba julli moom kenn waaw julli bi même pas une minute ma julli de waaye boo jiitee ay nit moom dana diire de loolu moom ndax moom loolu moom ni ñu ko mën a déggee tamit waaw xam nga loolu boo demee ci borom xam-xam yi wax nañ ci lu yaatoo ndax fi mu tey bu fekkee ne tey da nga dem ci wàllu téere bi nga xam ne suma sëriñ almarhum ndeysaan rahimahullahu alaaji Moustapha Guèye yal na yàlla woyofal suuf yokku leeram amiin yaa rabbal aalamiin taaf na ci barkeem amiin yaa rabbi taalif na ko mu wax ne ak yeneen borom xam-xam sax ne na su fekkee da ngay jiite nit ñi da ngay woyofal sa julli waaw loolu sa alquran wax na ko allima an sayakuna minkum marda sóoraale ki feebar ki am wa aaxaruuna yadribuuna fi l ard yabtaxuuna min fadlillah wa aaxaruuna yuqaatiluuna fi sabilillah faqra'u ma tayassaru minhu dégg nga mu ne bu fekkee da ngay jiite aw nit woyofalal sa julli am nañu feebar ba mënuñooy taxaw am na ñoo xam ne taxaw ma mënuñ ci une minute mënuñ ko ci romb te ko oñ dégg nga am na ñoo xamante ne si seen digg baaxut même toogaay bi yàgg mënuñ ko am na si ñoo xamante ne si am nañ rendez-vous pour dem hôpital am na ñoo xam ne julli gaw na leen mais ñu ngi war a dawi dépasse am na ñoo xam ne ñu ngi jiyaat si yoonu yàlla alquran ne ne booy jàng na nga jàng lu gàtt si alquran te yeewi nit ñuy dem su fekkee na nag yow da ngay jiite sa bopp su la neexee alif laam miim zaalikal kitaabu nga jàng suuratu baqara ba mu jeex ñaareel rakkat bu la neexee nga jël Ali Imran kooku yow la concerné waaye waaw nga xam waaye comme dama lay tënk ñu ne la ca kanam kon booy julli waaye falal sa julli ngir sóoraale mag ñi ak ñi nga xam ne dañoo wéri di loolu lislaam nangu macha allah macha allah jërëjëf man nag am naa satisfaction te émission bi tàmbaleegu lii nag sànq laa ko jël bañ toogee laa ko jël boole ko ci émission bi kon lii dafay wane xam-xam daal am na solo yal na yàlla barkeel amiin yaa incha allah ñu ñëw nag ci sunu thème tey incha allah boo ci doxalee tuuti ñu door a ubbi waale téléphone bi pour gars yi ak seen i laaj yaa Oustaz lan mooy tabaski alhamdulilah Oustaz Malick laaj nga lu am solo laaj nga aussi lu jar a laaj nga ko ci waxtu wi nga ko war a laajee tabaski jaamu yàlla la goo xam ne dafa ànd ak sell dafa ànd ak teey dafa ànd ak dal dafa ànd ak delloo sa bopp ci sa borom bi nga xam ne moo la sàkk te sàkkul la yow rek wallaay boo xoolee tabaski yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne la maa ngi ko jëlee ci suma maam Ibrahim rahimahullah tabaski yonent yàlla Ibrahim ko amoon alal la alal ji dafa bëri woon lool ba nga xam ne gàtt yi dafa amoon ay seeni wurus ak i caq yu mu leen di takkal pour mën a xàmmee gàttam yi jur gi laa bëgg a wax fekk Ibrahim yàlla daf ko xeñoon doom du góor du jigéen diirëb juróom-ñeent fukki at ci li nga xam ne moom la mu fassiru nuy wax muy boroom xam-xam yi ñii ne juróom-ñeent fukki at ak juróom ñii ne juróom-ñeent fukki at Ibrahim di wéttal boromam di ñaan yàlla donn di ñaan yàlla donn di ñaan yàlla donn di ñaan yàlla wéttal ak doom ba yàlla def mu amoon jabar moom it ju ñuy wax Haajara saarata yàgg ak moom lool amul jabar amul doom moom it bi leen yàlla mayee doom nag wala lu jiitu loolu saarata dal di waxtaan ak Ibrahim loolu jigéen ñu baax ñi dañ koy def nekk mag ci kër gi wala jaamam dem ba war a am ñaareel te moom xam na ne at matul léegi jëkkëram ci ay soxlaam ci ay programme am boole ko ay programme am boppam mu dal di wax sëy bi ne ko tee nga ut keneen indi ko ci kër gi mu jàppale ñu loolu mag ñu bari daan nañ ko def ba ci soxna maam Jaara Buse mii def na ko ak soxna Anta Njaay soxna maam Anta waaye anamu yëkkati alalam jox maam Moor ne ko am wutal keneen ku mu wéttali xoolal jooju jëm jooju jigéen yenn ñu koy la fayal xoolal lim fi bàyyi tey ci jeexital waaye léegi de
xoolal jeexatal ji mbàyyi rek kon loolu jigéen ñi war nañ ci roy ndeysaan ku demee ni maam Asta Jànq rahimahullah rahmatullah alayha amiin yaa rabbal aalamiin way jur Mawlana Cheikh xoolal lim liggéey ci diine xoolal maam Fawade Wele xoolal ñu ñu liggéey ci diine ak ñeneen ñooñu demeet kon jigéen ju baax noonu lay def léegi saarata ne ko comme noonu la demee te man su ma jéebéer bii di suma mbindaan mi mu ngi ci kër gi majeur na mën naa waxtaan ak moom ñu far daga nalal la ko ndeysaan ba mu waxtaanee ak soxna si nangu li ko li ko saarata wax ñu dal di may Ibrahima Haajara Ibrahima yàlla def mu am ci doom bu góor tuddee ko Ismaïl biir day fiir ñoom ñaar nekk ci kër gi yàlla def saarata moom it far jël fa ëmb te as bi saarata jël ëmb saarata jël ëmb ndeysaan kon ñu xool ne bon jigéen ñi war nañoo déggee foofu ne doom ak terewut a jël ëmb terewut a am doom waaye léegi boo amee 40 ans ci jigéen ñi wala 45 ans rek ñu ne mënatuloo am doom fi ne sax am na si ñoo xam ne 30 ans sax amuñ ko léegi fi ne nii wàllu njur dara lañ ci waxatu ñoo koy pexe jël ay yëf waaw rax si seen bopp waaye loolu lañ xam ne nag ëllëg lam la laay jurali ak luñ ca fekk na nañ jël xam ne loolu doo lu leen di jëriñ lu leen di loolu waaye ustaas yi tamit am na ustaas yi toog di ko daganal de waaw loolu xalaat ci seen xalaat si seen xalaat te ay émission di ko daganal waaw loolu seen xalaat la rek parce que dafa am loo xamante ni ustaas Malick texte daf koy laaj gis nga bind lépp looy war a utal fa amal dalil rek man cay génn xam nga Sage Moustapha Gueye lu ma daa war a xii gaa nag wala waale daatu yox dina la ñu layee waaye mais xam nga lu ma alaaj Moustapha daan wax rahimahullah dama daan wax ne ma Ibrahima ma ne ko mu ne ma nettali waxi jàmbur jarut naka yaram bi def wallaay dëgg la ma ne ko nga ne mu ne ma nettali waxi jàmbur jarut naka yaram bi def kon jarut xuloo jarut xeex waxal foo koy jëlee nga ne maa ngi ko jëlee fii demal nga seeti su la doyee baana bu la doy baana léegi bi Hajar defee noonu mu am doom Ismaïl ñu dem jëm ab diir saarata ëmb mu am doom ñu tuddee ko Isaaq cosaanal tabaski laa laay wax lan moo ko waral xaqan ñu bari suma classe gi ñu ngi tabaski te xamuñ lan mooy judd nañ rek ñu ne tabaski rek ñu ne tabaski bi loolu amee ñoom ñaar ñuy coowaloo ba léegi mu ngi ci kër yi coowi xale yi ñaari gune yi rek ku nekk gis sa xaq njureel sa doom rek nga far sa doom doonte tooñ la sax nga jël dëgg féetale ko te fekk moo tooñ léegi bi ñu jotee ñoom ñaar rek Ismaïl moo ëpp doole tuuti moo mag dóor Isaaxa dal di jooy da wàkki yaay ja ñoom ñaar ñu jàppante ci wax bi Ibrahima dikkee mu ne ko nag li ma lay xamal mooy dama bëgg ñu waxtaan ndax Ismaïl muy heure bu nekk rek mu ngi dóor Isaaq te moom mooy tooñ te kii ñii de Saarat da Haajara yaay Ismaïl mii man mi maa la ko mayoon soo mbindaan loon léegi nag kër gi moom maa ko moom ndax boobu araab yi jigéen ñoo daan defar kër ñoo daan yor kër góor ñoom buy xëy rek dem nañ dawi te Ibrahima boobu muy sàmm boole ko daawa moom sàmm la woon boo amoon alal sax boole ko daawa de woote lislaam ci seen diine yu njëkk ya dégg nga léegi bi loolu amee nag Ibrahima dal di tëdd yàlla ne ko comme da nga bugg a am jafe-jafe kër ci Haajara ak Saarata mayoon na la dem na ba xolam commencé na fiir léegi tey nga jël soxna soosu noonu yóbbu ko fële ca àllaf kerte ndeg bi foo xam ne amul lekk amul naan amul ker amul ndox amul dara den da foy la tàng jër boobu màkk dafa tàng fi mu nekk nii benn jour Ismaïla Ibrahima xëy rek dal di jël gëlëm gi togg ci Haajara jël doom ji Ismaïl dal di ko ci togg di dem ba tey fi màkk nekk nen réew yi jaar fi màkk nekk wallaay mucc ko fa boobu bukki yëg rab yëg lépp nga fa nga xool boobu bi Ibrahima yu wëññee ko foofu jox ko gannaaw dox li yem fii ak campement Saarata dal di ko yaa Ibrahima bam na ñetti yoon mu gees ne ko soxna si lan la mu ne ko fii nga ma indi si sa ndigalal borom nga ko indee nga ma fi indee wala sa ndigalal jabar nga ma fi indee xam nga loolu léegi dafay am ci kër yi waaw lii ngay def nii yaa sa coobare bopp nga ko defee wala jigéen la ko def loo mu ne ko fii ma la indi suma borom moom wax na ne naa la fi indi mu ne ko bon demal sa borom dama fi bàyyi mooy tumuraanke mu yëkkati benn mbuusu cireeg suukar ak dege ak benn mbuusu ndox baxee ko mu ne ko lekk gaa ngi noonu mu ne ko bu jeexee Saarat na ko Haajara na ko bu jeexee yàlla dana ma jox lu ma lekk comme moo tàng indi ma fi Ibrahima dem bi Ibrahima demee Haajara toog di wetti la ko borom moom it Ismaïla bana ko fa
da wuuti lekk da wuuti naan ci àll bi booba garab yi am na waaye booba garab yi melul noonu sore nañ Ismaïla mar dab ko muy yuuxu di fétteeku di yuuxu di wéqu di yuuxu di wéqu Haajara jaaxle na ci àll bi rab yi bëri nañ bu dawee dem Safa yëg ci montagne bi la xool picc yi naaw fañ jëm am na ndox wala amul ndox du gis dara mu dawaat wàccaat Safa dem Marwa yëg di baagante ak diggante boobu noonu xanaa looloo waral ñëpp moo waral aj gi bokk na ci ponki aj yi diggante daw Safa ak Marwa ngir lan barkeloo si jiixatalu jigéen ji nga xamante ne si bokk na ci ñu indi lislaam wala jur ci ki jur lislaam mooy Haajara maa ngi dugg ci wàllu xaj gi waaye xam nga loolu dafa dugg ci aj sujet la voilà dafa dugg ci aj gi waaw pour kii aji tey war a xam lan moo war diggante Safa ak Marwa ñu xam ne buy jigéen seen mbokkam jigéen moo def jógu jiixatal ci lislaam suy góor seen moroomu góor moo jël seen jabar dem ba ci digg àll ba mu bàyyi ko fa bàyyee ko yàlla nag waaye bàyyee ko boppam lay dëgg la léegi diggante yooyu mu bàggante juróom-ñaari yoon yi moo tax képp ku dem Màkka da nga def Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon même booy omra sax da nga ko def Safa juróom-ñaari yoon yàlla na bu mu ñu amiin yaa rabbi incha allah ñun ñuy dégloo ñuy seetaan amiin yaa rabbi incha allah léegi bi loolu amee bëgg ñëpp incha allah Ibrahima Ismaïl kii fi muy dóor tànk bi di dóor di wéq ni xam nga gune buy jooy daay wéq ay tànkam di ko gas waaw ci la yàlla wax Jibril alayhi salaatu wasalaam na ko demal fa xàll bële nga gis maam yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tëdd foofu noonu aw maroon koy bëgg a rey aw xiif nga leexal ko nandal ko bëtt aw ndox ci ronam mooy zamzam bi léegi bi Ismaïla ñëwee dóor tànk bi rek Jibril bëtt bët boobu noonu zamzam xanaa mooy dalal zamzam bi commencé balbal ndox mi commencé balbali Haajara dal di dikk ndox mi dafa ball ba nga xam ne naroon naay sax wan na Ismaïl mi nga xam ne mu ngi tëdd ci suuf parce que boobu amatul kàttan pour mën a jóg ndax xiif ak mar si la ko Zahra kii ñëw Haajara ñëw ne ko zam mooy dalal loolu moo indi zam-zam bi nga dégg ñii ñu da ko zam-zamoo ba ni na kuy dégg zam-zam xamoo lan moo indi baatam zam-zam xamu ko waaw kooku ci suufu tànku maam yonent yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yàlla jaarale léegi Haajara nag bi mu dikkee tiit amul lu mu def muy ut ay bant ki ay xeer di ko jéem a fegati xam nga comme ni ñuy def rek bu fekkee ne da nga gis yàlla ja buy taw nii nga bañ ndox mi dugg sa biir kër gi yol nga bi da ngaa ut loo ko fegee léegi bi Haajara def noonu mënu ci dara Oustaz Malick moo am lu ma la ci waxal ne la yokkal ne la est-ce que xam nga ne tubaab yi demoon nañ bay jéem a pirate zam-zam est-ce que zam-zam benn waaw ba gasoon seen i tuyau ba monté ko def seen i raccord mais yàlla mi nga xam ne mooy sàmm te comme sàmm dooru yal nañu yàlla sàmm amiin yaa rabbi gis nga bi ñu monté ba pare bu ñu ubbi robinet aération rek muy génn air nga xam ne buñ tegoon tey seen loxo tey ci zam-zam julli ñëpp dinañ xala ko nekkoon dootuñ tëj sax ñun wallaay yàlla xam na ko te zam-zam ba léegi ndox maa ngee dox ba léegi teen baa ngee fees dell lii bokk na ci li nga xam ne mooy cosaanal Tabaski bi loolu amee fekk na booba yonent yàlla Ibrahim nee na tëdd na gént xam nga gént wëllu yàlla moom du gént dëgg la ne yàlla nee na ko na nga rey sa doom bi jaamoo ko yàlla xam nga boobu dem na ba nga xam ne Ibrahim doom ji neex na ko waaye digganteem ak boromam ji nam ko waroon a doxalee dëgg doxal mu ngi commencé am wàññeeku ndax doom ji bànneexu doom mu ne ko kii nag nar a dox suma diggante ak yow dama bëgg nga rey ko ndax nga delluwaat fa nga nekkoon booba tam da doon wane ne moom Ibrahima yàlla moo ko gënal doom loolu la yàlla doon examen ci Ibrahima bi Ibrahima xëyee nag daal di woo Ibrahima bi Ismaïl ba mu ñëw mu ne ko Ismaïl man de am na lu ma gis biig sama borom wax na ma ko mu ne ko lan la mu ne ko inni ara fi manaami anni asbahu ko fanzur maza tara damaa gis suma gént nii rek suma borom daal ne ma sa doom ji daal rey ko ma daal la laaj yow Ismaïla tey bu ma jógoon pour rey la tey yow lan mooy sa xalaat mu ne ko yaa abati if'al maa tu'mar satajidini insha allahu min as-sabirin yow sama borom defal lu la soob lu la neex def ko soo gisee ne da nga ma boor a rey reyal ndax ëllëg insha allahu rek da nga ma fekk ci wuy muñkat yi dégg nga doom ak baayam fi mu war a jaar ak moom waaye gis nga baay fi mu war a jaar ak doom nga xam ne tey bu doon jamonoy tey nangam lay def mënu ko tee def waaw voilà kee tamit ne la man tamit yow da nga xam ne maag yow la doo ma ko def soxna si ñëw waaw nuyoo sukk ñu jàmmalante mu ñaanal ko ne ko soxna si mu ne de bii am na lu ma gis mu ne ko loo gis mbaa jàmm mu ne ko jàmm rek de man daal damaa gént suma borom ne suma doom ji suñ doom ji mu Ismaïla na ma rey ko
yow fi na tey mën a rey suñ doom ji benn doom bi ñu xam man ak yow kese ak âge bi ma toll âge bi nga toll noo ko gisee mu ne ko ay sang bi ah doom ji yàllaa ñu ko jox di te âge bi ma am ak âge bi nga am foogoo nañ ñu mosu am doom comme yàlla def nañ am nañ doom nee na nga ko rey ah defal lu la sa borom digal dégg nga de kon xoolal soxna si bon cër bi mu delloo borom këram ak gëdd bi mu ko jox ak diggal gu mu ko déggal kon yow jigéen ji nga xam ne yaa ngi déglu émission bi ci histoire Haajara ak Ibrahim yow xale bi nga xam ne yaa ngi déglu émission bi ci histoire Ismaïl ak Ibrahim ak yow borom kër gi nga xam ne yaa ngi déglu émission bi nga xam ne sa diggante ak sa doom sa diggante ak sa jabar dafa am lu war ak ñoom nga bàyyi xel lii wallaay ah Ibrahima rek daal di xëcc doom ji rek takk bët yi rek daal di tër bi muy tër mu ngi ko tëree fi ñu sànnee jamra fi ñu sànnee jamra waaw foofu lañ tëree Ismaïl xam ne ku dem màkk da nga sànni da nga boo sànniw du baax di da nga foog nga sànni di dëgg la kay waaw moom mu xamee ko xam-xam ñàkkee ko xam-xam doyoo ko buur doyoo ko sëriñ doyoo ko président moom sànni rek yëkk njombi ji kay moom fokk nga mos ko moom dem yàlla yóbbu na la ko moom ci ponk yi la bokk waaw bokk na ci sànni jamra yi dégg nga léegi bi loolu amee Ibrahim dal di tër Ismaïl di rey mu jël paaka dawal doxut Ibrahima ne ko Ismaïl ne ko bàyyi mu ne ko sa kaala gi nga takk sa ndigg li xam nga boobu mag ñi dañ daan kaalo waaye kaala ci ndigg lañ ko daan takk bokkut ak kaalaay li xew léegi nag waaw kaalaay bopp moom moo njëkk fi mu toll nii kaala yooyu moom borom kaala yi war nañ cee wax dañuy judd rek kaala waaw xam naa du ñàkk émission dañ ci mos a insha allah waaw gune gu ndaw judd rek fopp am tañ lay moo xam ne dangay wut kaala fukki mètre yu juróom laxal ko sa bopp bi kenn xamul luy nifu waaw tàngoor yooyu ñàkk yi moom sonal la ba nga xam ne macha allah loolu bokku ci kaala ci ndigg lay njëkk soog a mujj ci bopp waaye kaala bu daree ci bopp ci ndigg lay mujj bi loolu amee rek Ibrahima dal di tekki rek takk bët yi ndeysaan bi mu takkee bët yi rek dal di daw rek yàlla ne Jibril maam Ibrahima nga maam yonent yàlla Ibrahima Muhammad nga mëne gaawal nga wuutoo ko am xaaf ñii ma tànn ci àll ci kaw asamaan mu wuutu yonent yàlla Ismaïl mëne ndax buñ ko faagaagee rek yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam foofu laa ko war a génnee te bu du sotti ba pare tegal ko ci nag ay punition waaw alhamdulilah dégg nga bi loolu amee rek Ibrahima bi muy dawal rek ndeysaan dara ji na cer mu ne alhamdulilah mu foog na doom ji la rey fekk boobu xar mi te gisu xar bi mu tegee na la rek ba sigg ren alhamdulilah suma borom la nga ma diggaloon def naa ko joxoon nga ma doom na naa ko rey naa ko te jëm sa jëmmu tax yàlla na ko xifeet bët yi fekk amoon na kiiraay Ismaïla nga toog na le mu gis ne du Ismaïla am xar moom lañ teg ci wetam kon yow miy rey tabaski bàyyil xel ne dafa am sartay rey sartay rey bi si njëkk mooy bismillah xamul rahmaani xamul rahim amul barkeeb xamul barkeeb Malick Sall xamul barkeeb Diak xamul barkeeb kenn na xamul benn barkeeb Serigne boo ci tudd ci borom xam-xam yi wax nañ ne yow nit di nga rey même bu fekkee da ngay rey sax dawal ni yëkkati sa loxo nañ ne nit di nga am parce que boo xasee teg sa loxo dawal fekk daggut waroo tux waroo yëkkati léegi xaar mu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission pencum l'islam 11h00 nag jot na xam naa sunu gan mooy Ibrahima Thiam nekk borom xam-xam bu ñu daanalee chapitre bii rek yéen da ngeen mën a def 33 910 15 80 pour seeni laaj 33 wala mën ngeen sax continuer commencé dugg ku ñëw rek gis nga sujet bi ñu waxtaanee mooy tabaski lu la ci ump rek boo ñëwee incha allah ñu jël la 33 910 15 80 incha allah. léegi bi loolu amee nag Ibrahima daal di sant yàlla ci loolu. seytaane daal di ñëw fekk Ibrahima fi mu ne mu ne ko yaa ñàkk xalaat. dem ba am juróom-ñeent fukki at bay dugg téeméer yàlla may la doom nga ne na nga rey sa doom ji ngir ay waxi gént yoo xamante ni kenn xamul. xaaral ma jël auditeur bi Lat FM salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah suma sëriñ. Alaaji Sadio. suma sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo ziar bu baax sax naka waa Ndofane Fore. waay ñoo ngi nii di sant yàlla di gërëm yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam di 96.0 bu baax a baax. ren ndeysaan jërëjëf sax alhamdulilah. waaw di nuyu sa waa jooju nga évité. waa ji moom xam naa bu fa mburu amoon. dana daawalu leer nañu de mburu. waaw ndambe daal ak mburu fexe leen ngeen baaxee ko. déet moom kenn nañ ko baaxeem xar rek. non tey fi mu toll. déet fi ma toll dama koy yeesu. mu ngi daw de yow kay soo nga sant te yow am ngay xar kay nañ ko baaxeem xar rek.
waaw après incha allah danañ ko jagleel xar waaye bis bi baat bi nu mu gën a bu amoon léegi mburu ak ñebbe. waaw baat bi day gën a leer. dina gën a leer bi maanaam xel mi day gën a yeewu. macha allah. parce que caameen la. mais mu ngi wax lu am solo nag. dëgg la wallaay. waaw caameen bi moom macha allah danaa fas rek jébbalu si moom. incha allah incha allah waaw xam-xam bi leer na lool. alhamdulilah. ñu koy ñaanal daal yàlla gën ko taxaw rek. amiin yaa rabbi taxaw ñun ñëpp. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa comme si sallam. wàllu tabaski bi la ñuy waxtaanee tey nag. man benn laaj rek laa koy laaj. bisimilah. parce que dama yàgg a dégg ñenn ñi di ko wax. nee nañ par exemple tey comme ça benn koñ. man nañ bokk benn nag. benn ku koñ nekk def 50,000 ba muy fukki nit daal wala ba muy juróom-ñaari nit. waaw. ñu wëlbatiku jënd benn nag wala ñu bokk benn kii daal fukki nit bokk benn nag. waaw. ku nekk def 50,000 te buñ ko rendee danañ am tabaski. d'accord kooku daal bëgg naa daal mu baaxee ñu ko daal gën ñu ko leeralal daal. ba mu incha allah gën a leer. incha allah dana ci ñëw. ngeen jëw. baax na jërëjëf El Hadj Sadio Sow ñu sant ko gërëm ko def leen ni moom 33 910 15 80 léegi da ngay continuer bañ agsi ci yan gàtt moo mën a tabaski ñu doon ñëwaale ci question boobu. incha allah. waaw ñu ngi ziare El Hadj Sadio Sow moom di rafetlu bu baax macha allah lii wax. xam naa ndekki li may wax noonu moom ndekkeegul. ndax ñoom dañuy naaje ndekki lool ngir boole koog ndekkee añ bi incha allah. ñu ngi koy ziare bu baax macha allah di rafetlu duggin bi. comme ni nga xam ne foofu lañ tolloon. muy seytaane dikk wax Ibrahima loolu. Ibrahima daal di jël sànni. jël juróom-ñaari xeer daal di ko sànni. juróom-ñaari xeer. daal di ko sànni seytaane pour mu bokk. pour bu mu jaxase xelam mi ci dox diggante ak boromam. mu ñëw ci Ismaïl seytaane daal di daw. da ñëw ci doom ji. mu ñëw ne ko yow Ismaïla kenn gënu laa ñàkk bopp. yow nga da sa taawa baay. sa baay yow rek la am xoolal alal ji ni mu mel nga xam ne ëllëg bu paa bi dee tey nga doon ko. yaa ko war a doon. doo ko bokk ak kenn te ba léegi loolu mu ngi ci kër yi am na jigéen ñoo xam ne ba léegi ñu ngi def ci seen boppi doom yi. seen alal li bàyyi pour mën a doon seen baay. pourtant seen baay mën na leen ay doon ñoom. wallaay dëgg la wallaay. pourtant baay daay doon doom. dëgg la kon ñiy def loolu nañ bàyyi xel ne ni doom di doonee bàyyi noonu la bàyyi doonee doom. nga nangu ñu la rey fii tey bu ñu la reyoon tey foo jëm Ismaïl moom it sànn jàpp juróom-ñaari xeer for juróom-ñaari xeer moom it. dal di ko sànni. te boo toppee wax yooyu ba nalaw ba rey paa bi tam dootoo ko doon. waxuñ waaw am na noo ko rey moom waaw bëgg cër day xëñee cër. wallaay waaw paa bi bu fekkee da nga ko rey ci lu bëgg a doon alal ji. charia moom daf lay xëñ. waaye damaa ragal na it nag bu ëllëgee comme yow rey nga paa bi ba paa bi dee boo koy mirage nar a xëñ doom est-ce que moom it du la reyale loolu gunu yi ñu ne. loolu problème la. dégg nga oustaz. léegi seytaane daal di daw dem ci aajara. ne ko yow fi nga toll. xam benn doom. Ibrahima mu ne nga xam ne xel mi dafa naax. dara jàppul ko lu dikk ne nar nga seetaan ko muy jël sa doom da ko rey. Saarata aajara moom it daal di jël juróom-ñaari xeer moom it daal di ko sànni loolu mooy ñaar fukki xeer ak benn yi nga xam ne képp ko dem xàjj. waaw da nga dem for xeer yi dem sànni jam ra nga sànni ko. kon amul kenn ku am sañ-sañu sànni benn ni ko am jàllale waale. gaañaa ngi koy def de dégg naa de demaguma de te yéen a ñu dégg naa de am na ñu naan yóbbaaleel ma waaw dégg naa ko ci ay mag ñoo xam ne dañ naan am boo demee yóbbaaleel ma. waaw damaa sonn. waaw yooyu yëpp ay tayal la goo xam ne. te bu seytaane wootoon foofu loolu lompoñ da nga jéem a dem. waaw kon loolu bokk na ci yi nga xam ne. moo waral tabaski. léegi nag. bi loolu amee. histoire bu màkk foofu la sosoo. 33 ngeen di def 910 15 80 33 910 15 80 ku ñëw rek incha allah ñu jël la. Allo FM salaamaaleykum. maaleykum salaam El Hadj Malick. Alaaji Mbañ Njaxaan. ça va ci lu ngeen nekk yéen a ngi am jàmm. waaye xanaa namm la rek. macha allah affaire amati na solo. alhamdulilah. xam nga dañuy wax naan. dafa am ndeysaan ku ñu yàlla yónnee. waaw sallallahu alayhi wa sallam gars yi échec na may leen ko échecgee yàlla échec na. wallaay dëgg la. xam nga tax man la yàlla échec na. parce que waa ji li yàlla bëgg ci la nekk. li yàlla wax ci la nekk tey bu ñu indi woon képp koo xamante ni tey fi mu toll nii moom man de ma jaxaan ñi moom ma ko wax comme amee bor. wala ko ma mos a jëflanteel tey fi mu toll nii nga jar ma. ñëwal wax ko man ñemewu ma ko wax. ndeysaan. kon boo seetloo. gis nga El Hadj li ngeen di wax. waaw. maanaam histoire la boo xamante ne nii tey gars yi. dañoo foog ni gars yi réussir ñu ko fekk xoolal bañ fa réussir yàgg na. ndeysaan. xam nga dañuy wax naan. ku iñaane sa ndono. sa dee ñaaw dëgg la.
imaginer tey bu waa ji dugg see léegi dafa nuyu borom kër gi. kilifa bu kër ga da nuyu. waaw mais buñ doon ñaanal jigéen yàlla na nga am borom kër yàlla na nga am kilifa tey jigéen ñi góor ñi duñu wax aminte jigéen ñoo koy wax. dëgg la de. waaye El Hadj yow bu la direct borom kër gi choisir pour nga toog foofu. mu leer la yow tey fi mu toll foofu mu la toog lu mënu la faa jële. te yow mën ngaa def bi pour jële ko fa boobu moytuwul tey doo def lu mu bëgg de. déedéet wallaay. waaw borom kër léegi tey fi mu toll bu xëccee soxnaam ñu ne ko bëgg ko yemale ak moom. soo moytuwul tey fi mu toll borom kër gi bu ko mënta dàq it dina ko dina taxaw seet ko dina ko bàyyi ak boppam de. dana waay su ko bàyyee ak boppam rek boo moytuwul njaboot gi ñooy loru. macha allah. li la bëgg a expliquer foofu. mais maanaam bu njëkk da nga daan jël parce que tey ndaw soosu da ngay xam am na lu mu la toppee. dëgg la. léegi tey yow nga jël sa xaalis nga dem yóbbu ko banque. ci di fa compte. mais léegi xam nga li problème bi mooy. léegi compte bi yow fi mu toll nii tey yow yaa koy jënd yaa koy indi sa biir yaa koy ubbil sa bopp. bu ko defee tey yow xam nga sa soxna bu ñu la boole woon ak moom rek mu yor téléphone di la nëbb rek looy njëkk a wax. waaw fi mu toll nii moom xam naa ne am ay affaire am leerul. am na ci lu mu ne. imagine tey par exemple yow. am nga compte Google. am nga compte Wave am nga compte Orange Money. di ci fayee say transaction léeg-léeg ñu la yóbbul fële yóbbul fële nga jékki-jékki tey comme tey yàlla moom dañuy bett. tey ku mel ne mbañoo xaar bëgg noonu teel tey fu mu jëm ak compte boobu. ndeysaan. kon boo seetloo. di ñaane sa ndono bi nga teg parce que tey dañu ñëw gëmloo jigéen ji ni fi mu toll tey garab bu la sutul mënu la may kër kilifteef amul. dëgg la te mu leer la tey amul lépp maanaam démocratie islam la islam mooy démocratie. wallaay mooy démocratie maanaam amul doonante. démocratie ku ëpp xam-xam la. léegi nga ñëw tey fi mu toll tey xaw a tardé ñu ne man ma taxaw mbanjaxaan ni léegi dañoo war a changer élage ni fi mu toll sama jàkkaay maam la. léegi tey waajin dama lay financé léegi pour nga tijji sa jàkk. wala Sénégal wala amul Sénégal. wala maa jëndoon ciment beeg yooyu. nii ko ñaar ñu jàkkaarloo tey bokk benn dëkk tey tali dox seen diggante wala même espace. ma taxaw ma ni leen waaye yéen xanaa bu nit dee woon tey di ñu ne bu nit dee kay dañuy julli fii may leen yàlla ci boppam bu ñuy di dund la wax ngeen booloo waaye bu ngeen dee moom voilà ku li yàlla sa ngeen jëm booloo par force la. jërëjëf. définition. te gis nga àdduna bi. wala El Hadj. waaw. billahi gis nga xeex bii am Moyen-Orient. bu yóbboo ñu bàyyi ci bu xeex bu xel bu baax. xam nga boo xoolee gars yi bu ñu attaqué à chaque fois ci weeru koor la pour la saxal l'islam. waaw léegi nag gis nga problème bii Iran boo xoolee tey moom Arabie Saoudite ay ennemi principal lañu parce que Arabie Saoudite ak Qatar Arabie Saoudite ñoo ñëw di leen américains yi di leen dugal ci loo xamante ne ay ñàkk fayda. Iran taxaw leen lii war leen ko nag même Kaaba gi jëfam war leen faa doxal lenn loo xamante ne day jullit yóbbu parce que jullit yee ko moom bu ñuy def màgg Kaaba gaa tax. jërëjëf Mbadou Rasulullah Medina la nekk ñu koy ziyaara ji mais bokku ci Kaaba gi bokku ci aj gi te aj gi ci boppam tey boo xoolee même catholique yi dañuy reconnaître li nga xamante ne mooy sacrifice d'Abraham parce que ci taw Ibrahima loolu boobu la yorent prophète ñëwagul sacrifice d'Abraham ñëpp ci boppam ñoo ko war a célébrer muy lan kilifteef yow sa kër googu noonu tey fi mu toll bu lan leeroon day du kilifteef mais boo bëggee def la neex directeur day wax ak yow dëgg la sa jabar bu ñëwee sa kër tey fi mu toll tey bëgg faa doxal lu ko neex da ngay am looy wax ak moom njaboot koy lëg si biir yow la suñu borom di laaj boo leen seetaane yow lay laaj ñu doon la léegi yaaj ko jigéen kay yam yaa xale bi yéen a yem bu ko defee xoolal ngeen am problème njaboot gi am problème léegi bu ko say contact say nangam su ko defee ñu jël ko te gis nga élage dañuy wax naan celui qui détient le secret de quelqu'un il le tient boo doon dem tey Kaolack taxi ba ngay jël dina xam ne Kaolack ngay dem waaye boo amee sa taxi bopp wala sa fasu bopp kenn du xam koo jëm léegi ñun dañoo jël suñu bopp dañ ko tubaab bi muy téléphone boo ko yorul sax ñun la seer ga jërëjëf Mbandiakhane salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah xam naa tubaab yooyu noonu moom xam naa après El Hadj danañu ko tekkil ma ak Oustaz Ibrahima Thiam incha allah noonu am na solo ayca bisimilah Oustaz bi loolu amee mu nekk bokk ci histoire li waral tabaski bi la defee nag yàlla tàggantal na Ibrahim doomam ju ñuy Ismaïl tàggatal na ko soxnaam suñuy wax Haajara tàggatal ñoom soxna si Haajara ak Ibrahim Ismaïl ba yàlla dëppale seen xol ci li nga xam ne mooy namee fu borom bi borom kër yu bëri ñu ngi am rëq-rëq ci soxna yi seeni soxna ñoo leen koy teg surtout seen diggante ak seen borom kon jigéen dafa war a dimbale borom këram rawatina lu jëm ci mbiram diine rawatina lu jëm ci mbiram borom bi macha allah waaye lu ëpp si jigéen ñi comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek àddina rek lañ topp dëgg la ci la ñuy gëppalante ci la ñuy njëkkalante léegi bi loolu amee nag ci la yàlla sutnaalee nag tabaski aywa 33 ngeen di def 910 15 80 33 910 15 80 incha allah ci la yàlla sutnaalee nag tabaski xat mu jot ca weer woowu kon dèjà du farata waaye du farata sunna la sunnatul mu akkada la xam naa buñ ci duggee danañ ci gën a yaatu sunnatul mu akkada la mais sunnatul mu akkada boo xam ne xasana la xasanatul sunna suñuy feddali chaque année ñu koy def déglul ca xat mi waaye ca weer wa la ilaha illallah ca weer wa waaye ca bés ba ca bés ba waaye ca waxtu wa dëgg la dégg nga wax bi kon du tabaski heure boo ko sentiree def ko ba ca aj gi ba ca aj gi waaw xam nga ne ci réew mi am na ko aja ba ñëw xaji lan xaj màkk wala aj màkk ko woon màkk la xajee ji wala màkk kon wala fan la xajee ji màkk la demoon de xaj wala omra
dem Oustaz Sall ma ne ko Oustaz diw aji na ba ñëw de. omra ko dama yaakaar ne ki la ko wax dafa juum. parce que aj moom benn waxtu la. wallaay dëgg la. benn jamono la. ci weer te doxut sax weer yëpp nag. waaw ca fan ya la. mooy bu weeru tabaski wi teroo ca la ñuy commencé seen tawaaf. moom nag bañ ko laajee nee na yéen déggu leen alxuraan. ñu wax loolu. ki aji woon moom. te sénégalais la nit la koo xamante ni mën nañoo jàpp ne nit la. am nañu ko topp ci loolu. maanaam dafa ajoon màkk wala dafa wutoon xalal. dafa aji woon yoon boppam la am. d'accord bu ñu sama jeexit naa rek fii ko ci beneen diine la ne bon waaye du diine lislaam ji nga xam ne moom la ñu leen tuddee alayhi salaatu wasalaam andil. bi loolu amee Alaaji Malick. tabaski at mu jot benn yoon lay doon ci sa dund. waaye du da ngay tabaski tey. toog benn weer ñaari yoon ne damay tabaski waa déedéet. benn yoon lay doon ci at moomu. te yoon woowu noonu ca weer wa. te dafa weeru yëpp nag. wallaay dëgg la. te weer woowu. benn fan la ca. ba lislaam sax ci woya falam ak dimbale jullit ñi ak bu yërmande gi nga xam ne yërëm na ko jullit ñi wax na sax bu fekkee ne premier jour bi. soo ko amul. mën nga dem deuxième jour nga lijjanti am ko. tabaski am na. soo amul troisième jour ba. soo ko amee baax na su fekkee amoo ko mën at moo mënoon tabaski wàcc na la. mais ci biir tabaski ba tey laaj bu ma ci amoon mooy diggante tabaski ban différence ban kii la am ak taxawaayu arafa ndax dañuy wax ne buñ taxawaayu arafa tey suba dañoo war a tabaski ñii ne déedéet taxawaayu arafa gi ñi nekk arafa ñooy taxawaayu arafa ñun ñu nekkul arafa te yàlla nañ fa nekki bés ñun woor la ñuy def boobu nu mu defee ak nu mu demee ak julli gi. waaw xam nga ci wàllu taxawaayu arafa tey lañ taxaw arafa suba la ñuy julli. yooyu yëpp tubaab yi ñoo ñu ko fi indi rek. ba nga discours boo xam sax danaan la ku julliwul tey nangam ku julliwul tey nangam maanaam discours yoo xam ne sax kiy jël beneen masala yow doo ko nangul waaye da nga jàpp ne moom dafa def leneen daal. xam nga wuute arafa tey la ak suba. te buñ taxawaayu arafa tey la juróom-ñeenti fan suba di fukkeel ba ñu julli. ñii tey màkk taxaw nañu arafa tey. ñoom juróom-ñeenti lañ am ñun ñu am. ñun ñu am juróom-ñett. ñoom buñ jullee suba ñun dañuy am gannaaw suba ga la ñuy julli wala suba ga la ñuy julli. loolu yëpp tubaab bi moo fexe rek ba dox suñu diggante rek ak suñu pas-pas. calcul calendrier yii nga xam ne dafa am ñoo xam ne seen calendrier ñu ngi ko teg ci xamariya ak lu ñuy wax samsiya. léegi yooyu boo ko xamul nag. boo réglé calendrier dañuy duggante ci ay bés. dañuy te bés yooyu dafay duggante ci ay waxtu. day duggante ci ay minutes. loolu mooy tax ñaareel moom lañ topp ñun ba nga xam ne calendrier bi nga xamante ni moom lañu islam andil tey ñu war cee sukkandiku. nga xam ne bu weeru ne tafeer ñu ne benn fan. daan ko lëkkaloo ak Makka. xam nga wuute bii ni yàggut. waaw wuute Makka tey taxaw na Arafat. ñun taxaw ko tey du taxawaayu Arafat fii Sénégal yàggut. barki démboo Njaay la xew. mag ñi fi nekkoon ñëpp taxawaayu Arafat benn la daan doon. boo setee ñu daan tabaski ak Makka. parce que suñu diggante Makka 3 heures de temps la. dëgg la 3 heures de temps la xam nga matul bés. matul gën wàllu bés. 3 heures de temps ñetti waxtu nag. émission bii ñu ak yow tey ñu ngi ci 11 heures. ñoom fi mu ne ñu ngi ci 1 heure. tey jii ñoom ñu ngi waaj julli ji jumaat. waaw su fekkee nekkuñ ci sax. waaw kon loolu tubaab yi ñoo fexe ñun ba dox suñu diggante orienté ñu suñu seen i jikko. ba ñun lu pas-pas boobu lañ am léegi ba yeneen nit dugg ci nag. dégg nga yoo xam ne suma classe gi la rek. dégg nga créer ay commission indi ay kuréel. kër gu nekk ak formé sa kuréel kër gu ne formé sa kuréel yooyu nag buñ dajee nag. jël kilifa yi di leen def kilifa xeexukaay. ba moo waral lii ñun bés sàngam lañ gis weer wi duñu def lii bés sàngam gisuñ ko duñu def lii nangam moo indi loolu mais su fekkoon ne dañoo waxoon tënkoon ci li nga xam ne moom la ñu alquran wax. muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu bu Makka taxawee tey Arafat. ñu taxaw Arafat. su Makka taxawee suba. ñu woor ko ñu woor parce que da ngay xam ne am na benn julli goo xamante ne si ñoom. dañ annoncé ne suba la ñuy julli. ba jant boo see kenn ci ñoom gisul weer wi. fii daan nañ fi julli ngoor Makka. 3 heures de temps dañuy julli si bëccëg bi. ñu fanaan ci guddi gi bët seen ñu xëy julli. wala ñu julli si genn wàllu guddi gi ci bët seen ñu xëy julli. kon yooyu yëpp fi ñu toll nii kuréel yi ak kuy yefal yi kuy yi ñoo compté léegi mboq ak dugub ak bene. fi ne nii moom lañ jël léegi samp ko mu nekk ay mbëru làmb yoo xam ne dañuy mbëkkante ci dëkk bi. moo yooyu nag lay indi nag ci diine ji te loolu bokk ci diine ji. aywa 33 ngeen di def 910 15 80 33 910 15 80 te kon comme taxawaay Arafa buñ ko taxawaay Arafa suba mooy doon julli gi. waaw te ñetti fan la kon warul jul polémique.
ñetti fan ñetti fan wala ñetti waxtu. maanaam comme ñetti fan yi ça veut dire boo julliwul tey ndax amoo ko suba mën nga julli. ginnaaw suba mën nga julli kon warul jul polémique que ku deful lii rek nekkoo ci lii wala ku deful laa nekkoo ci. déedéet xam nga ñun yàlla moo ñu gën a xam Alaaji Malick. te nee naa la l'islam dafa nekk diinaay yërmande. te dafa nekk diinaay laayante biir. dafa nekk diinaay dimbalante toujours dama koy faral di wax. dëgg la l'islam diinaay dimbalante la. diinaay yërmante la. diinaay laayante biir la. te loolu yëpp nag balay nekk sa xol bi dafa fekk sa xol bi set ak ragal yàlla ne ci. waaye bu ci ak ragal yàlla newut doo xam mbaax doo gis mbaax doo def mbaax. macha allah kon yéen ñi la musul ci loolu. amiin yaa rabbi. soo amut ci premier jour bi. fukkeelu fan bi. sharia nee na la toppatool sa ñaareel ba muy fukk ak benn ba. sottiwut demal ci fukk ak ñaareel ba sottiwut yàllaa la ko xeeñ. waaye it nag du tere it nag boo demee ba mu wóor na la ne yow sa loxo jotu sa gannaaw. pexe jeex na. mu ne kon na nga teel a dem ci imaam. nga déclaré ko ne ko man kat suma loxo jotu suma gannaaw. pour ñu mën laay bàyyi ci li nga xamante ne si mooy sa xaq ca lam moom ak la jullit ña moom. waaye it nag imaam boobu it nag. dafay du imaam bu maandu nag. bokk na ci sarta imaam yi da ngay maandu. parce que imaam ak médecin ñoo yem. du ñàkk beneen émission sax danañ wax ci programme ci wàllu imaam yi. incha allahu rabbi waaye du dama lay wax suma soxla rek. dégg nga wax ko jeeg ja ca kër ga. nga génn grand place wax ko wala nga dugal ko ci whatsapp bi wala nangam di ko envoyé ay nit ba lu wax boobu dafay ëlbatiku dellusiwaat ci man mi ko wax. su boobaa man su ma ko xamee ci yow imaam Malick nii. soo léegi bu ma amee soxla dama lay teggi du ma la ko wax. macha allah noonu am na solo 33 910 15 80 léegi nag ñi ñëw nag ci. gàtt yi nga xam ne moom la ñu war a tabaski bu ko defee ñu door a ñëw ci laaju sëñ Sadio bi. yan gàtt moo dagan ci tabaski. Alaaji Malick gàtt yi nga xam ne moom la ñu war a tabaski. soo demee ci borom xam-xam yi nañ ne al udhiyatu sunnatun muhassana sunnatun hasanatun waaye ala kulli muslimin xaadirun ala sharaiha kabirun kaana aw saqiran zakaran aw unsa musaafiran aw muqiman wa an man talzamahu nafaqa kii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ñii la war tabaski mu ne dafa nekk sunna su rafet waaye suñuy feddali ci mboolem jullit ñu góor dégg nga ak bu jigéen te fekkee am nga ko te man ko moo xam góor wala jigéen déglul de kon du marié rek moo war a tabaski wala dara maa ngi ñëw foofu yor téléphone yi 200 000 francs te mënoo jënd sax 30 50 000 loolu du noonu mu ne sunna la boo xam ne bu rafet la waaye chaque année dañ koy def war na jullit bu góor bu jigéen bu am kattan te man ko mag ak ndaw ki tukki ak ki nga xam ne daf fi de tabaski ki tukki su ma waxee loolu nañu bàyyi xel ne ki nekk xaaj bokku ci waaw maanaam ki aji màkka moom tabaski waru ko fii Sénégal dégg nga kon beneen tukki moom la ci wax ak képp koo xam ne yow yaa ngi yor dépasse ci kër gi te ñi nga yor seen dépasse ci kër gi amuñu kattanal mën a tabaski moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi la yónni da wax na ñu ne digal naa suma xeet ñuy tabaski te rafetal seen sunnaay tabaski dégg nga ko de kon ndekk nit ñaa ngee tabaski am si ñoo xam ne ñu ngi ñaawal seenam tabaski yonent bi nee na digal naa sama xeet ñuy tabaski te rafetal seen sunnaay tabaski léegi nag wa min afdalin minha bi nga xam ne moo gën ci tabaski yi sa laajte baa ngi soog a ñëw waaye boo gisee ma jiital la pour xam ñu wax gaa ñi ñu nga xam ne ñoo war a tabaski bi ci gën mu ne mooy adda nu mooy kuy mooy xar mu góor moo xam ne góor la te jigéen luñ ko kooku moom la ñuy kuy xar mu góor te jigéen luñ ko bi jën ya mat na xaj ya mat na amul benn manki ci yi nga xam ne mooy gaar jur moo ci gën bëtam du am problème du soox du lompoñ du lapp du rey mu dee comme sawen sawen bi xam naa xar moom la bu ko tabaski rey mu dee fa yu baax yi dem yóbbu ko marché Ndofane wala yóbbu ko marché Dingaraay dégg nga ak yu demee noonu mu ne bu fekkee ne amuloo kuy mu ne nga ut tàppaango ba boo amul tàppaango mooy góor gu jigéenal soo ko amul nga ut xar mu jigéen kon jigéen baax na di daanaka waaw lan moo tax man awma kuy manuma am tàppaango ne du ma tabaski xar mu jigéen su ko defee ñu ne jigéen ñi dama ree wala xale yi naan sama baay xar mu jigéen la tabaski wala papa di xar mu jigéen la tabaski déedéet yow sa diggante ak sa borom la ngay def defaloo njaboot gi yow sa bopp ngay defal
te defal sa bopp mooy defal njaboot gi te defal njaboot gi mooy defal borom bi subhanahu wa taala ndax yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne alxalqu kulluhum iyaalullahi. ma fàttali numéro bi mën ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ku ñëw rek ñu jël leen incha allah. léegi nag. su fekkee ne amuloo bii ci xar. du kuy ma du tàppaango bu du jigéen ba. mu ne su ma maïs. nga jël bëy. mais béy daa bëri coow oustaz. waaw béy léegi gars yi xam nga ñu ngi koy saboote sax ba naan Youssou Ndour la neex baat xam nga loolu mooy saboote l'islam yow yàlla na la jëlal béy nga naan Youssou Ndour lay tabaski ren xam nga ñuy waxi sabotage l'islam daal man dama xamul nan la. dama xamul daal ñun l'islam ñoom dañuy jël l'islam woyefal soofantal ko comp ba yow ki nga xam ne nekku sax jullit sax. du bëgg dugg ci l'islam ngir ñun l'islam ñu téye l'islam woyefale ko l'islam. wallaay te ñoom seen diine yooyu ak diine bu mën a doon ñu ngi ko jël teg ci seen bakkan yi téye ko ba nga xam ne. xaar ko ba caaxaan di ci dugg. te béy booy xool man xam naa koo xamante ni bii bés jot na tabaski béy la ko yàlla sedd moom fajar la rey béy bi defar ko gaaw. ngir bañ nit ñi gis ko mu ne ko dangaa ndawlu. déet kooku sarax la def di moom amul tabaski. man jamono bi may dox gis naa imam boo xamante ni si béy la tabaski xanaa looloo gën a déeboon. mais loolu dañ ko doon a exposé ci internet bi yu mel noonu imam di julli si ñu rey béy wi. waaw pour mu wane ne lii mën na ne. mën na nekk su ko defee dana wàccee suma classe bi nga xam ne jomb nañu tabaski béy. dégg nga mun nga ut si kët. ndeysaan mooy góor gu góoru. comme xar ma rek kuy ma rek. su fekkee ne amoo loolu nga jël kuy moo xam ne si kët boo xamante ni dañ ko jigéenal mooy tàppaango ba. soo ko amul nga jël béy bu jigéen ba. dégg nga. yii mooy gàtt yi nga xam ne. tànn nañ ko ci yi gën a ndaw. pour ñu déparé ci am tabaski. su boobaa nag. soo amul mën a amoo xar doolee xar amoo doolee béy. waaye nga am nag. léegi nag su boobaa nag wi dafay dikk ci li nga xam ne moom la Alaaji Sadio doon wax. waaw léegi fa sa entre parenthèse. waaw mooy bu fekkoon ne yàlla yàpp wi lay soxla. maa ngi ñëw. xam nga tabaski dafa wuti ak hadiyu. wallaay dëgg la tabaski dafa wuti ak hadiyu. hadiyu yàlla yàpp bu bëri la soxla. dëgg la waaye tabaski yàlla soxlu yàpp bu bëri. lan yanaala laahu luhuumuhaa wa laa dimaa'uhaa. xam nga yàlla moom ne soxlawuma ci yéen. yàpp bu bëri soxlawuma deret soxlawuma dara ci li ngeen ay rey nii. li ma ci ragal mooy lan taqwallaahi gi laa ragal. moom laa soxla. ragal yàlla gi rek laa soxla ci yéen. moo tax bi yàlla ne nañ tabaski mu dalee ci xar. góor tàppaango jigéen bëy tàppaango jigéen. léegi nag bu fekkee ne hadiyu la nag ci wàllu hadiyu la. ñi nga xam ne dañoo aji màkk am loo xam ne dafa yàqu seen ponk. xaj yi pour ñu nar koy jàng yàlla daf na leen bon na ngeen njëkkee ji gëlëm. wallaay dëgg la kon ñun gëlëm la ñuy rey. soog caay teg nag parce que yooyu ñoo ëpp yàpp. ba yooyu sax arab yi ñu ngi koy am sax di ko defar ba fan yee ci gannaaw rek jamono yi ci gannaaw am na yàpp bëri yu ñu indi woon Sénégal fii pour doon ko jox miskin yi te lu mu ngi bàyyee ko foofu. léegi su fekkee ne nag yow amuloo doole jooju. mais man am naa ñaari junne yow am nga ñaari junne Malick. jag am na ñetti junne ñu dajale ko ba mu mat aw nag. su boobaa mën nañu jënd aw nag. waaye dafay fekk nag ñu ñàkk ko. ñàkk ko waaw. manuma am lu doy. aw ma pexe yow it amoo pexe. su boobaa charia ne nañu mën nañu ut aw nag. ñu rey ko ci waxtu tabaski wa. suñ paree ñu sànq ko kenn ku nekk jël sab cër. saraxe la nga ci war a saraxe. macha allah su fekkee ne amoon nag mu ne su boobaa gëlëm it ba tey mën na ko. yooyu yëpp dafay delluwaat aussi ci tiyaabooy ki nga xamante ne si moom am na xaalis ci poosam làmb jënd am xaram tabaskim wala aw bëyam. wala jam am yoolu boobu moom ngeen am. kon tabaski daal bu ñu koy cotiser kenn du cotiser am xar. déedéet waaye daal fii rek lañ ko mayee. waaw fii rek lañ ko mayee nag gëlëm. léegi waa ji moom nee na moom am na wax dëgg yàlla mën naa jënd xar waaye problème mooy moom bëy lay tabaski ndax li tax mooy dafay sóoraale ne bu jëndee xar ndawal bi mën naa am nu mel mën naa teel a yàqu te mënta sarax lépp ndax saw la sant xam naa ne. léegi kon bëy bi moom dina am droit wu rey bëy ndim moom mën naa jënd xar nag moom dafa précis sax ci laaj bi. waaw xam nga oustaz. kooku bakkenam laay demee ak lu ko arrangé. diinu lislaam du nu la neex rek nga koy dundee. dafa am charte. surut yooyu nag. ci nga war a tënku. am nga njëgu xar. jëndal njëgu xar. donte kër gu ndaw nga yor. donte kër gu ndaw la. dégg nga benn jabar nga am nga njëgu xar. jëndal am xar yàgg sa benn jabar yàgg sa ñaari jabar yàgg sa doom. jaamoo ko yàlla du yàpp woo xam ne dañ koy denc da ci dund xat wala nga da ci dund weer. man gis naa koo xamante ni tabaski na ba Tamxarit mu ngi lekk ci àpp tabaski bi ma ne ko yow. xaaral ko ci charia saraxewoo te yow mun naa mën a ko yow gëmoo l'islam dëgg gëm te yow nangoo social.
dëgg yàlla te pourtant am nga mbokk moo xam ne sa wàllu ndeyjoor wala sa wàllu càmmoñ tabaskiwul wallaay am nañu rayul dagg ci aw lëf nga dem yónnee ko parce que loolu xàq la joo xam ne dëkkandoor bi war a tabaski te tabaskiwut amul tabaski moo ko moom yow moomoo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su fekkee da nga rey sam xarum tabaski da nga koy xaaj ñetti xaaj benn bi njaboot gee ko moom benn bi dëkkandoor yee ko moom benn bi miskin kon ki tënku ci loolu du denc am tabaski da ci dund weer wala da ci dund semaine wala da ci dund ñaari semaine xaaral ma jël auditeur bi la defam salaamaaleykum maaleykum salaam El Hadj Malick Alaaji Mbàñña Xaan waaw maa ñëw am lu ma ci bëgg a dolliwaat pour gars yi bàyyi ci xel bisimilah gis nga suñu saay-saay bi nga xamante ne mi ngi nekk ak moom sax nekk noonu islam waaw xam nga bi mu toogee lu mu njëkk a wax fi ñu toll nee na man xawma góor jigéen parce que góor jigéen amul kenn ku ko reconnaître mais boo xoolee tey xoolal OMS génn na ca financement yi ñu gars yi doon jox li la doon wax gars yi doon daganal yi daganul waaw bu ñëwee carrément dafa arrêté li nga xamante ne mooy financement yi am na jigéen ñoo xam dañ doon invité fi ay station yoo xam ne ñu daganal bu ñëwee la arrêté loolu pare génn OMS kon boo xoolee tey feebar yu bëri ñoom ñoo koy créé yaa ngi dégg ba pare léegi fi mu toll tey di daganal ay góor jigéen di jaar seen financement di ko jox ay nit ñoo xamante ni ñu ngi fii ma bu taxawee lu mu wax moom dafa taxaw carrément mu ni finance te gis nga El Hadj xam nga waajaa ngi wax tabaski mais xoolal tey par exemple défier autorité xam nga défier autorité mooy maanaam la yàlla bañoon nga fexe ba nga xamante ni jaam ñi ñu ngi koy def mooy bu leen xeesal nga fexe ba gaa yi xeesal bu leen góor jigéen nag fexe ba nga góor jigéen bu leen bokkaale xam nga am na benn président boo xam bu mu ñëwee dañ ko di léegi franc-maçon dafiy éliminer béy yaa ngi ko fàttali waaw xam nga mbindeef suñu borom li suñu borom wax ni ko man maa lay effacé bàyyi fi béy yaa ngi fàttaliku loolu te boo xoolee ci bëri tey alal sax boo ko yore xam nga lu ñu njëkk xalaata la góor jigéen la wala day jaay drogue wala franc-maçon kon boo xoolee nen élage ñun ñi tey di def élevage sax tey am na ci yenn ganaar yoo xam dama nangu suñu tëb sama ganaar yi de am na yenn xar yoo xam dama nangu tëb sama xar yi de mais Sénégal xoole boo amee xaalis loolu la neex am nga ko am jërëjëf Sadio maaleykum salaam wa rahmatulah Alaaji Mbàñña Xaan xam naa ne si góor jigéen yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah mu nekk borom xam-xam bu baax di woote fay ci gén gi neew ay ca Oustaz nga continuer balaa ñoo ñëw ci sunu laaj waaw kon mu nekk yoo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la te diine ji dawut diina yi lu ma neex laa koy doxee diine ji dafa am ay xawaanin dafa am ay shurut dégg nga li yàlla wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ñoo tëralal ñu ko yooyu ci lañ war a tënku waaye dawut diine ji ñu la neex rek nga jàppee ko macha allah kon am njëgi xar mucc ko fa dem na jël njëgi bëy ngir yàpp wu neex ëllëg da nga def loo xam ne sa diine mooy la ko def nga loo xamante ni aussi sa bakkan ci nga ko sukkandiku ba def li nga bëgg a def yàpp rek nga am macha allah kon loolu mat naa bàyyi xel waaye nag ñëw ci animenu rayin yi Oustaz am na koo xam ne wala balaa loolu sax am na koo xam ne dafay ñëw indi xar mi ne soxna sa xar maa ngi nii sa xar maa ngi nii indimal am El Hadj Diack heure bu yóbboo xar mi danaan madame sa xar maa ngi nii loolu moom bu baax madame moo tabaski wala El Hadj moo tabaski. déet madame moo tabaski parce que madame la ko yéene ba jëndal ko madame moo tabaski moom El Hadj tabaskiwut wala Alaaji Sadio Sow mi tabaskiwut waaw moom jigéen ji la te loolu aussi feebar la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel de. wala ndaw si ne xar mi waaw Sadio xar mi moom buy dugg may génn. waaw rey mu dee waaw. yooyu yëpp bakken la. yooyu yëpp bakken la mais sartaay tabaski. yàlla xamul ci rey mu dee xamul ci rey mu dee. daf na la bi ci gën. mooy kuy bu wér. xam nga kon rey mu dee xamut fa. xamut fa place. fokk rek ni ñuy déglu sew-sew yi nga xam ne moo am ci diine ji ak yi ñu koy waxtaanee. tabaski dafa war a wér. dëgg la kon mucc na ci bépp feebar. bu bëjjëm ba dammee manqué na. su geen ba daggee manqué na. dégg nga bu na ba xaree manqué na. su tànk bay soox manqué na. même ñaari àndaale yi si suuf bu benn ba demee benn ba des sax manqué na. ñu yëpp yu war a xool la. léegi bu fekkee xaar bi moom dafa doon génn goo xamante maanaam boo xaajee ñetti xaaj ñeenteelu xaaj bi moo dagg ca cat ba. te mu wér. te mu wér waaw te góom ba wér. waaw sopp nañ ko ca. ok sopp nañ ko ca waaye boo mënee am beneen moo gën. waaye nag soo mënta am beneen bu booba sës fa. su boobaa la fa sës nag mooy tax ñu mën la koy daganalal. d'accord mais bu pexe amee rek. waaye bu pexe amee moom nga wut pexe moom pour mucc ci boobu gaar. léegi dañuy ñëw ci ray bi. waaw ray bi. waaw. man de dama yaakaar ne comme Alaaji Sadio Sow miy jënd am xar dëkk na ko soxna si dee. sa xar maa ngi. xanaa soxna si mooy rayal boppam.
waaye xanaa ñu wut a sëgg moom Alaaji Sadio ne mu ngi rey xar mi da ko da romb yéene xaram yéene tabaskeem da ko jox soxna si kon lii dañ ci war a am sa daf ci war a bàyyi xel borom kër gi ci kër gi moom mooy responsabilité bi ndax alquran daf ne wa alal mawluudi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufin gis nga ñu bëri ragal responsabilité moo leen koy xeeñ moo leen ci dugal bon maay borom kër gi damay assumer ne maay borom kër gi waaw dama koy jëf ba njaboot gi xam ko waaw dama koy wax ak ñoom ba teg leen ci condition yu wér na leen nii leen njiit war a mën ci kër su boobaa man benn xar laa am dama koy jël ma rey ko yéeneel ci mbooleem soxna yi ak njaboot gi waaye sax am na ñoo xam ne tam bu ñu rey xar gaa yëpp jàpp ci mbubb ko góor ki loolu tamit la nga amu ko loolu de mooy xanaa la tëddikat ba doon jàng rek yor ñaari jabar kii am doom ji tudd Ibrahima kii tudd Moussa kii tudd Demba bu jàngee ba soofi Ibrahima Moussa ah ñetteel bi daal di ko poñe ne ko lu tax suma doom ji moom xanaa bokk ci ñi ngay sant ak ñi ngay gërëm sa lëg sa mën a soofi Ibrahima Moussa wa Demba xanaa ñu dañoo lang boon ci àllaayal ma Demba ji waaye bu fekkee ne nag yow mi nga xam ne tey par exemple tey man mi borom kër man am naa am tabaski suma yaay am na am tabaski su ko mënee war na ko maa ngi ko nuyu bu baax suma yaay Seynou bi tey di ñaan yàlla yenn yàlla guddal fanaan dégg nga léegi su boobaa moom mënut a rey da am na jigéen ñu mënut a rey waaye man mi nga xam ne rey naa suma tabaski ba pare bu ma koy reyal am tabaskim suñ ma wax na ne dafay ñëw taxaw jël loxoom day joram bi gàcc ko suma mbaggam day jor mi ni may dawalee noonu mu da ko yëg ci loxoom da ko yëg ci xolam mu am yii nay mën a toog sëgg rey moom it jigéen noonu lay rey am tabaskim waaye même bu ko defal tam du ko waaw même bu ko fekk mais bu fekkee ne defal ko it yéene ji moom àgg na kullu ma amalu bi niya fi ne nag moom gars yi ci yére yi la ñu langaam yére du yére de ca palan xam kii rey ca nga koy teg mbaggam càmm nday jor ma mooy reyee ca nga koy teg na mooy dawanee di dem da del si am nii xam nga yow mi teg sa loxo ci mbagg bi da nga ko yëg yëg boobu noonu ngay am moo roofu soqal bi sa xel dafay delluwaat ci li nga xam ne dellu nga ci lii la yàlla wax ne la soo amee tabaski te man ko def nga ko te boo ko defee reyee ko anam bii anam boobu noonu mooy tax ñu fa mbagg mi da ko teg ci loxoom loxoom di ko teg ci mbagg mi ndax nit dina rey njëkk a rey imaam ba pare am tabaski suñ la dee doxul loolu borom xam-xam yi dëppoon nañu imaam képp ku ko njëkk a rey sa tabaski wérut la war imaam ba it nag pour loolu bañ koy gaar ñi nga xamante ni si ñooy nekk ay jullit ci dëkk ba su boobaa dëkk bu mel ni lat mee nga gii rëy gi mu rëy imaam bi de benn imaam masalan bu ñëwee si jumaa ji da rey dafa da julli si dafa war a indi am xaram rey waaw suñ sëlmalee mu xutba ba pare dal di jublu penku rendi am tabaskim ñëpp tasaaroo dal di dem rey mooy lu am tabaskim yóbbu waaye léegi noonu dafa mel ni daf fi dàqu moom daal foog imaam bi daal xar ma ci kër ga la koy ba ñëw jiite ayit gi def xutba gi nit ñi gunge ko mu dem génne am xar ma am na ci imaam yoo xam ne buñ taxawee ci buntu kër gi def zikar ñu dugg ci kër gi bala ñooy génn ba ñëw daanaka li mu def dafa xaw a tardeel ji rey gi te rey gi ci yor gi lañ ko tàmm su boobaa su kenn yàkkamtee na dem rey su boobaa moom de du am tabaski waaye bàkkaaram njëkk a rey bi moom ba du am tabaski moom imaam nga la war ndax imaam dafa war a gaaw ci lépp rawatina mbiram rey ok macha allah noonu am na solo léegi nag lan lañ tere ci ndawal ji ndax tey ki manu rey tey bañ koy reyal muy fay ki ko doon defaral ndawal bi ndax am na droit fay ko ci ndawal bi wala lan lañ ci aaye waaw islam de wax na ne ku la reyal am tabaski defaral la ko mën nga koy fay de waaye du doon ci yàpp wi nga xam ne nag ci la rey man ngay làmbu si sa poos defaral ma suma xar nga ne junne nga may fay ma yëkkati junne jox la nga defaral ma waaye nag du cagg nag yëkkati ci ndawal ga dal di ko fay gannaaw boo ma la fayee junne ba pare nga ko may mën naa yëkkati sa yàpp woon nag sa ndawal ga dal di ko la ko jox mu nekk sarax fekk booba fay gi moo jiitu sarax si dégg nga waaw noonu la mën a tëddee macha allah waaye nag yàpp ak tabaski moom kenn du ci fay ki lay defaral sam tabaski noonu am na solo léegi nag ki nga xam ne dafa dëkk ak koo xam ne du jullit ndax mën na koo may ci ndawal bi waaw ki nga xam ne dëkk na ak moom du jullit war na mën na koo may ci ndawal ga ndax dëkkandoor la te dëkkandoor dafa am àq
te ñoom l'islam terewul leen suñ ñam ñun waaye it nag dafay fekk nag jullit bi nga xam ne moom nga bokk moom dëkk bi bokk moom diine ji su fekkee ne moo la gën a sës ci moom te am tabaski mu war ko taw amut ko moom su boobaa jox sa mbokkam jullit moomu mooy ëpp tiyaabo ci yàpp wa ni ki nga jox ko koo xamante ne di sa mbokkam jullit waaye it nag bu dee xàq dëkkandoor comme jiiraan dugg na ci rek su boobaa kooku mën nga koy mën a jox dafay dugg ci sarax si incha allah aywa 33 ngeen di def 910 15 80 33 910 15 80 léegi nag ma am koo xamante ne bii moom chaque année du rey mu ngi liggéey mu ngi ñëw amaan sax mu ngi yar ay jur waaye daal du rey boo waxee mu ne dafa néew doole wala dara kooku tamit moom est-ce que soññ ko mooy pour mu bàyyi xel moom ni rey waree ñëpp moom noonu la ko waree pour mu bàyyi ci xel loolu tamit lan lañ ci laaj biir ñenn ñi. nga ne ki nga xam ne am na maanaam mu ngi daan dooleem. di daan dooleem di am. waaw am na sax ay jur yu muy yar ci këram waaye daal mënul rey ndax mu ngi xalaat ba jëlee jur bi jaay ko bu subaa mën naa am lu ko gaar wala dara. du mën a am lu mu ko réglé moom daal bokkul caal ci ñu def ci seen bopp yi ne moom dañoo war a rey ba sax léegoo léeg am na ci ñun dañuy yëglu sax ne bu ma fàtte di ndax daaw yaa ngi ko doon def wala nangam sangam comme si que rek moom daal moom dafa war a xaar ñu jox ko waaye moom warul lewetal moom. atte ko jullit la. waaw jullit lay doon waaw. te yor na jukkoy jullit ak mandargaay jullit parce que jullit bi bu fekkee ne daf da jullit Alaaji Malick li nga xam ne yàlla tënk na la ko. tënk nga ko nga tënkoo ko muy surut yi da nga ko war a def su fekkee ne amul ko ñu ne amul ko mais am nga ko ne doo ko def da xaar ku la tojal loolu du sharia loolu di diine kon kooku jaamuwul yàlla kooku alal lay jàmm te kooku ne bàyyi xel ne alal jooju muy jàmm bés ngee ñëw mu jox alal ji gannaaw ay ñoñom ñooy séddaloo alal jooju noonu te lépp lu ñu def ci alal jooju daf koy fekk bàmmeel comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax si sunna ne na ngeen réel seen daxaayaa yi muy seen tabaski yi ndax ëllëg mooy nekk seen warwaay bu ngeen di jéggi siraat kon moom est-ce que dana jéggi siraat ak bu jéggi siraat ci lan laay jaar ba jéggi siraat kon kooku nañ ko yedd nañ ko digal nañ ko jàjj pour delloosi ko ci diine ji pour mu tënku ci li nga xamante ne moom la ko lislaam sant muy diinaam incha allah macha allah noonu am na solo ki nga xam ne moom dafa nekk bitim réew moom itam ñoom it tabaski gi moom ndax mën nañ koo jënd ba pare yéene ko seen tabaski waaye maye ko fii ci Sénégal kenn pour kooku lewetal ko moom dundee ko waaye moom yéene ji moom tabaskeem la. waaw loolu dana wér ci sharia ki nekk bitim réew jënd am tabaski ut kum ko yónnee fii mu yéene ko tabaski pour rey ko. su boobaa dafay dugg ci sartaay ku toog rek rend bopp sëgg rendil boppam. ndax wax naa ne la yéene yëpp. jëf yëpp mu ngi tënku ci yéene. incha allah. macha allah noonu am na solo kon xam naa dama lay bàyyi nga indiwaat li desoon ci tomb yi nga dajale woon laat naa ko ñuy am auditeur wala ma ci am laaj incha allah rabbi. waaw xam nga. ci wàllu tabaski gi ñuy waxtaanee ñu ngi ñaan si yàlla mi nga xam ne moo yore jaam yi yal na yàlla yombal wërsëg wi te barkeel ko ba borom kër yu nekk lay sa yéene ci sa tabaski ak sa njaboot yàlla defal la ko amiin yaa rabbi ndax Haji Malick su ma la nëbbu jamono yu ñu toll borom kër yu bëri ñu ngi ci matu gis nga lii dal jigéen par juróom-ñeenteel bu ëmbee fi ne nii góor ñi weeru tabaski yi mooy seen juróom-ñeenteelu weer néew na góor ñi tëdd di nelaw ngir lan jafe-jafe jamono bi waaye it nag nañ xam ne buñ sonal seen bopp bëri na borom kër goo xamante ne si tabaski nga nit ñi da añ ngay ñàq rek du upp ñu naan joxal sa bay wantaay bi du tàngooru ñam yi de ak doo lekk lekkoo de lekkoo xanaa da nga sonn voyage bi la déedéet li nga liggéey sa gannaaw bu tabaski gi passé pour nga war koy lijjanti mooy sa problème kon bu dugg ci loo mënut ndax alquran wax na ñu ne laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha beneen bi ñëwaat nañu laa yukallifu laahu nafsan illa ma ataaha ñaari laa yi buñ ci concentré war a gëm ko laay bu njëkk bi de réew mi mokkal nañ ko waaw illa wusaha ñu bëri moom la ñu xenu léegi xennee ko waaye nag illa ma ataaha nag dafa ñëw moom it kon bu fekkee ne tabaski yi ñëw na jëndal li nga xam ne mooy sa farataay tabaski te maa ngi profité di ñaax jigéen ñi neneen moytu la naay indi feebaru cancer dugal ko seen xoli borom kër yi weer wi teru na àgg na foofu waaw yegg métti na si ñoom am na si jigéen ñoo xam ne ñu ngi takkaay fi mu toll nii songu seen borom kër ci tabaski wi ci xott yi ci seen natt yi ci njaboot gi kenn borom kër gi dafay dema ba mujj ne sax moom génn yendu ci àll sax moo koy gënal mu tokkëram ngir ay jafe tabaski du mënu tabaski du farata mooy loo xam ne soo ko defee war na la soo ko defut am ci ay duma dëgg la
lii sunnat la sunna sa xasan la sunnatul mu akkada la soo mënee defal soo mënut waneel ne mënoo nga bàyyi waaye it nag jël ci alal joo xamante ne si wóor na leen mënoo koy fay l'islam santul la ko dëgg la waaye it nag su fekkee ne nag wóor na la boo jëlee da nga mën a fay lu jëm ci am tabaski charia ne na jëlal bu passé nga fay dëgg la te imaamu Malik radiyallahu anhu li mu tënk ci ñu war a am tabaski ñu tabaski war su fekkoon ne tey tënkoon nañ ci ñuy tabaski fii ci Sénégal benn lay doon ndax nee na ko am dund ren ba déwén njëgg ren ba déwén amuloo ci soxla xam naa yow lu Alaaji Malik dugg nga ci loolu moom yow bu tabaski war na la moom war na ma koy kon war na la kay dégg nga njëggi ren ba déwén amuloo ci soxla imaamu Malik nee na kooku la tabaski war waaye koo xamante ne si amul ko mu ne kooku tabaski wàcc na ko waaw loolu nag moom Shaafi'i ànd na ci ak moom mais Ahmad Hanbal moom àndu ci moom daal nee na ku ko man na nga ko def ndeysaan ku ko mënut ñu xam ne mënuloo ko mu wàcc la kon daal lañ ci mën a déggee mais daal lu waaye yëkkati mu diis tëralal ci waaw ci lislaam ji amul diis lu diis amu ci waaw mais xaalisu carte nag woote leen ñu may leen xarit tabaski ngay dajale di dugg ci serveur yi ba am benn xaalis boo xam ne carte la jógee ko ñu may la ko comme xar ñu war ko tabaski loolu baax na Imaamu Malik gis nga tabaski nañ tënku ci li ñu sharia wax lépp loo koy jëndee dafay indi lu lew wallaay yàlla carte dafa xaraam mot la xam mën taaj màkka tey moom carte mën taaj màkka amul kenn ku ko mën a lay donte man mii wax tey jii ci studio bi dama koy def it xam naa ne li may def jaadu dégg nga carte mënta jënd tabaski xalali carte te fi mu sax nga baal ma am na lu gën a gaaw loolu fi ne li ñuy tuddee naar bi naar bi li mooy tas si kër yi bëri na de te mu ngi sàcculoo xale yi nag mu ngi mooy tas kër yi di man am naa ci ay cas yu bari yoo xamante ni xam naa ko ci mooy tas kër yi loolu moo tax ma ne li tas kër yi parce que mu ngi sàcculoo xale yi seen alal yi bàyyi seen alal yi yaay seen alal yi tànt yi ñu da ko jiin keneen te du moom da ko dugal ci carte gi ñu ne naar bi dana leen rey dama ne leen naar bi reyu leen yéen a da reyante yéen neen seen biir ak ñu jox la demal li déposé ko ci banque bi voilà mu ngoog nga wiire yëpp nga wiire ko waaw léegi da ngay gis borom kër goo xamante ne si sax dafay fanaane carte ba fajar jot di julli ji fajar su bët setee mu tëdd ñu ne sëñ bi yeewagu si fekk dafa fanaane carte ba bët set yooyu yëpp mu ngi dajale xaalis boo xam ne ci lay mën a jënd arfa wala mu mën cee jënd oto wala mu mën non loolu amul barke lu mu bëri Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafay wax mu ne barke du jëmm du mën a taxaw na maa ngi waaye fu barke na ñu xam ko kon lépp lay fàggandek ko si sa dund na do loo xamante ne lu lew lay doon moo xam ci wàllu xam-xam la moo xam ci wàllu alal la moo xam ci lu mënta doon kon bu ñuy xoos sax nga xam ne da nga koy jënd xoos 200 francs sax boobu ba ci oustaz Malick xoos ak dawal bul avion beeg dawal bul beeg dégg nga ak mbege gi ak enveloppe bi yooyu yëpp xeeti carte dafa xaraam waaye nag mu am sew-sew boo xam ne nag moom boobu moom baax na mooy te yow nga taal sa oto dem ba ci benn station nga jënd fa essence waaw yàlla dogal ñu may la fa xar boobu moom valable na waaw may nga wax di waaw may ndax carton ko dañ la ko may waaw loolu moom ñenn ñu ko yàlla defal ñëpp ñu si studio ak ñeneen ñu di ñun ndax ñu ñëpp war a am amiin gis naa itam carte muñ islamisé maanaam muñ islamisé nga wax de waaw muñ islamisé maanaam dañuy teg benn sujet laajte ne acca woote leen 88 628 nangam léegi téeméeri nit dinañ nekk ci serveur bi Oustaz Ibrahima Thiam mooy questionné question yi bàyyi na ko fi dem na yow da nga ñëw tontu léegi nag téeméeri nit noonu da nga jékki-jékki ñu jël ñaar may leen xaar léegi yeneen ne des mooy 98 bi ñooñu moom ñàkk nañ seen crédit seen xaalis dem na ci àll bi loolu maanaam dañoo jiital loolu carte lañ ko tuddee waaw carte la waaw dama ne carte laa la wax carte buñ ne dañ ko islam la ak dañ ko français ak yëpp ci xem ak anglais carte kullu carte laa la wax amul bu ci dagan dëgg la te amul képp ku ko dagan mënoo koy indi ci benn téere boo xamante ne si wax na ko ci wàllu charia ne carte bi dagan na carte bi aram na lépp lu am gañ ak perte rek dafa aram noonu la ko Xalil waxee lay dëgg la bépp jëf joo xam ne am na gañ ak perte rek dafa xaraam ci islam nga xam ne boo wootee boo jotul sa crédit moom dara demoon ci parce que yow carte nga sax parce que yow bi ngay wootee bi ngay jënd crédit da nga naan xaaral ma dem ma woote ndax ma gañe waaw léegi 2000 francs yi nga dugal noonu sa yëree carte la kon gañoo perte nga parce que te nga 2000 lekk nañ ko perte nga yooyu yëpp
fi ne nii sax dafa yaatu ci Sénégal léegi. te yëpp ay xeet la yoo xamante ni si ni nga ko waxee la. dañ ko mel ni lu ko daganalal. bañ daganalal ko ñenn ñi te fekk dafa xaraam soo xoolee aslu bi muy cosaan di. macha allah kon yëpp war nañ ko mën a bàyyi xel incha allah. dëgg la ñi ñëw ci julli gi. moom la ñu waroon a wax sax waaye julli gi tam am na ci ñoo xamante ne bi tam seen activité da leen di tënk ba duñ mën a ñëw ca julli ga mos naa ci laaj Oustaz Alioune Sall mi ne ma jàngal ma inaa ataynaakal kawsara julli gi moom lu mu demee ak inaa ataynaakal kawsara boobu. julli gan comme julli gi comme ñi nga xamante ne bii nekk nañ ci seen liggéey bi ba nga xamante ne bii seen liggéey ci lañ nekk ba tax julli gi moom duñ ñëw ci julleekaay ba. waaw xam nga inaa ataynaakal kawsara dafa lëkkaloo ak loj. inaa ataynaakal kawsara. fa salli. du mooy léegi na nga julli. li rabbika ñeel sa borom waaye wan xar nag na nga loj. kon boo sërmalee ci julleekaay ba rayee sam tabaski. waaye naka ngay ñàkk julli seen na nga ray am tabaski am na si ñoo xamante ni dañuy yóbbante am xar am rey. nekk ci leneen. wala ñu jéggi ko fa leen feneen. te nga nekk mag nekk borom kër. am loo responsabilité l'islam sant na la boo sërmalee na nga loj. ñàkk loj googu ngay ñàkk loj dafay am ngant loo xam ne charia daf la koy may su fekkee ne ngant lu mënta ñàkk la muy ngant lu wéradi. wala ngantal mën a ñàkk rey. waaye tëdd doo nelaw ba heure bi jeex bañ julli ba ñëw nga soog a jóg fudd da laal da yëfi sawen sawen wala yëfi saaren saaren yi yooyu moom sa bakken ci ngolon Imam Malik gis nga diine l'islam ji bakken lañ ci jiital bakken ba mu ëpp ba yow doo xàmmee sax lii diine la wala du diine dëgg la ba kii bakkenam moo ci am pox wala ci affaire co nëx-nëxi àddina soo ko naree dindi sax moom mu ñàkk la moo gën mu ñàkk ca lam ne kon diine ji bu fekkee ne respecté nañ ko ak activité yoo mën a am nga xam ne mbirum àddina mi lépp lu mu la mën a fekk su la fa fekkee nga bakko lépp lu mu la mën a fekk soo ko déggee bakko kon bu jaamu yàlla jotee da nga war a bàyyi si loolu nga teel a dem préparer pour jaamu yàlla loolu julli yëpp war nañ koy bàyyi xel te maa ngi ko leen koy bàyyiloo xel di ko bàyyiloo xel suma bopp jaamu yàlla du caaxaan julli du caaxaan diine ji indi ñu ko fi ngir fo yonent bi alayhi salaatu wasalaam fawut fa folwut saxaaba yi fawuñ fa folwuñ taabiina taabit ba suñ mag ñi nga xamante ne si tey ñoo ngànk diine ji indi ko fii ci Sénégal ak kër yu nekk ñu ngi ko fa téye ñoom ñëpp ci diine l'islam ji wir ci lañ nekk sunatul mutahara moom lañ jàpp te loolu ci lañu jur ci lañ juddu ci lañ yaru te loolu ci lañ war a mooy ñu nit ba ñëru si suñu njaboot bu ëllëgee suñ fi bayee ko ñoom ñu mën a continuer si loolu mag ñi nag ñoom man nañoo ñaanal ndax banañ fi dara waaye nag ñun nag lan lañ fi war a ba te ñun nit jéemu ñëwee ba fii dara nag parce que ñun sampatuñ dëkk goratuñ pour sanc jàngalatuñ alquran tabaxatuñ daara defutuñ lenn loo xam ne luy dooleel jullit ñi la luy dooleel islam ñun daal ñu ngi topp àddina bi rek wut xaalis kese waaw xaalis nag moom baax na lool ci dund gi waaye it nag bañ koy def ci xol yi ba mu dox suñ digganteeg jaamu yàlla loolu la ñu ñaan yàlla yàlla musal ñu si loolu macha allah noonu am na solo waaye tamit li des ci minute bëreetul juróomi minute la waaye tam oustaz buñ jullee nag ba pare nag ba ca suba ga nag ñu dem nag topp concert yi ndax événement yi tamit loolu tamit moom ci julli gi la bokk defe naa waaw loolu de mooy wayal soo ba war koy suukar naan ko foofu saw sotti ca nga baal ma ci wax bi jël am dre sotti ca waaw parce que concert yooyu yëpp ngay gis mbiram seytaane la rek te ñun julli ñi nag ñoo ko dese de est-ce que xam nga loolu dëkk bi fii ci Lat Mingué nii fii concert yi tey boo fa demoon tey man dama yaakaar ci diine ji la bokk sax ak feneen fu dul Lat Mingué ay Mouhamad ak Imam Malik nga fay dégg Ibrahim de dëgg la de wallaay waaye yeneen tur yi nga xam ne suñ tur yeneen mbokk yi dëkkandoor yi la muy yeneen diine yi néew na fa nga dem fekk leen ci loolu dégg nga kon diine ji moom dinaay fa la ko gaa ñi jàppee te li gën a yàq diine ji mooy du moom rek waaw gune lay do léeg-léeg nga waxtaan fi am mag da ko jàjj ci mbiram léeg-léeg sa doom def dara nga nar koy jàjj sax da ngay dégg am mag naan la moom dafa roy kilifteef barki démboo njaay la fi def nangam waaye déglu loolu est-ce que loolu conseil bu baax la moom dafa def li dafa def la pourtant bi mu déggu lu ne def na ko fi léegi nga da ko wax nag sa doom wala nga da ko wax sa doomi mag wala sa doomi rakk mu nar a dëkk ak moom ci loolu war a dund ak moom ci loolu est-ce que dana ko jox gëdd te pourtant yow mu wax loolu yow am na ay boo xamante ne si def na loolu te pourtant nit ñaa ngi la suturaalal loo xamante ne si mu ñu ko waroon a waruñ ko wax kon jullit ñi nañ yaar seen doom ci diine l'islam mais kon conseil bokkul ci diine ji xam ku ko fi mën a daganal calendrier de moom charia lan demee tabaski moom programme yu bëri chariatul islamiyya al muhammadiyya gii ñuy waxtaanee man ak yow ak ñi ñuy déglu amul kenn koo xam ne mën ngay daganal fo ci concert ak ay tama wala ay ndënd yu demee noonu ci diine l'islam ji bokku ci
léegi nag ban àtte moo nekk ci mooy ci bisu nit mooy ci boromam. asbillahi mina shaytaan waaye asbillahi mooy ci bisu de moom àddina bu tukki la te yenn ñu la musul ci loolu. bakkaar gënu koy màgg xanaa bakkaar bi ñu koy nattalee de mooy bakkaar ak koo xam ne ànd na ak ay juróomu jigéen. waaw bés boo xamante ni si malaaka yëpp ci suuf. bàyyee ko asamaan juróom-ñaar. tàllal seen i mbagg ñëw di dugg ci biir julli ñi di safante ñoom. di leen jéggali seen bakkaar di leen ordination ak yërmande. ñu fekk la gën a mooy. ak jabar jàmbur wala jëkkëri jàmbur. ñoom seen rëbb. du sooy te danañ la rëbb te danañ la kalaame subhaanahu wa taala. moo tax yonent bi wax ne. ci téere bi nga xamante ne si. moom la ñu amdatul masalik fi amdatul masalik. wax na ne bakkaar boobu noonu mooy ci bisab ayib. ak feetu jullit bu mën a doon. dañ koy lëkkaleeg bàkkaarab xale bu góor boo xam ne ñoo fekk na ndeyam tëdd mu ànd ak moom wala ñoo fekk xale bu jigéen boo xamante ne si bàyyi mu ngi tëdd mu ànd ak moom. kon nañ bàyyi xel loolu diine ji dañu war a waxtaanee diine ji Imaam Malik. nit ñi mën a xam am na loo xam ne ñu bëri ñu ngiy def ñàkk xam moo tax ñu koy def waaye buñ xamee rek ba am na ñu bëgg a xam de. am na ñu bëgg a xam. waaye fa ñooy jëlee information wala fa ñooy jëlee nasihatul islam bi mooy woyee fa ñoom wala ñoo koy woyef caaxaanee ba yow mu diglu sax da ngay foog na yow pom yi nga ne sax moo gën a dëgër islam ji léegi-léeg nag borom xam-xam ba ñëpp xam ci ay laaya mooy wax yenn yi nag xam-xamee bokkut nit dana da xam te du xàmmee alquran dafa yonent bi ne ko iqra lu mu ko wax du jàngal walay dëgg la fële la mu ko wax waaw wa fahamnaaha walay du ñu ñooy koy xamal mu dellu waxaan ne wa allamnaahu min ladunnaa ilman ndax wa allamnaahu bokkoon ak iqra bokkuñ bindin bokkuñ adat bokkuñ ñu dégg yi fii dañ na ko doxal nga sàkku ji xam nga def effort pour dem xam invité nañ ma tey ci fii ci rajo Lat TV ñu ngi nuyu wàllat meng yëpp ci njiital borom kër gi ak monsieur le maire ak borom imam yi fi nekk yëpp ak borom yi xam-xam ni ma def effort pour ñëw ci émission bi loolu mooy iqra dama def effort pour ñëw dégg nga wa allamnaahu nag mooy ma toog suma kër nga toog fii ci studio bi ñuy jokkoo ak man kon effort bokkul kon wa allamnaahu moo amoon ci émission waaw émission bu njëkk ba wa allamnaahu la mooy da ngay toog fii da wax ak man may wax ak yow bii nag moom mën naa ne moo ëpp tiyaabo ci iqra ndax effort bi ma def ak coono yi ma daj dégg nga ba ñëw fii tiyaabo jooju la man moo tax ma ñëw toog ci émission bi ak waxtaanee xam-xam masha Allah te Mawlana Cheikh Ibrahima wax na ne xam-xam sàkk ko mun a jiyaat la xamle ko kooku sarax la masha Allah noonu am na solo yegg si na fi ñu yëkkatee jotaay bi waaye kontaan nañ te xam naa ne auditeurs itam kontaan nañu ana loo ci looy tàggatoowee waaw alhamdulilah ñu ngi sant la beneen yoon rek comme ni ñu tàmbalee woon di la sant bu baax di la gërëm ci yitt yi nga def rawatina technicien yi jàg be nga xam ne mooy mbokk la mu baax koo xam ne ku dal ku yaru fii ku fi ñëw sa xol sedd ci yar bi ñu fi gis ak dal gi ak xam-xam bi ak jox nit cëram ñu ngi ziyaarawaat waa dëkk bi yëpp di ziyaarawaat suma oustaz du ma dañ di ko ziyaare mukk sa Omar Faye ak imam Bachirou Sall xam naa ku baax alaaji Lamine Soxna di ñaan yàlla aussi vite alaaji Malick Guèye mi nga xam ne nit ñi duñ jot na ko fàtte mukk ci dund gi wallaay dëgg la mu def lu rëy ci Sénégal ba Thiamène nga ma nekk sax jëmbal na fa dara te na mu ko defee Thiamène noonu la ko defee ci dëkk yu bari bare di ñaan yàlla woyefal suuf ci kawam amiin yaa rabbi fay ko jëfam yu yiw barkeel ak njabootam di sant mboolem auditeurs yi nga xam ne dugg nañ ak ñi bëggoon a dugg yëpp di ñaan yàlla aussi it yàlla may ñu dégg ak topp di nuyu waa Thiamène di nuyu suñu waa kër yëpp su ma limee juum di rafetlu taxawaay bi incha allahu rabbi di ñaan ci yàlla lii ñu dotti mu néew mu bëri yal na ci yàlla def barke ba ko dégg jëriñoo xam ne seen mbokk taalibe seen mbokk bu doon nekk ci daara ji ndongo daara ji doon mu néewoon ci émission bi da nab na bi lu rafet ci yàlla la bàyyee ko li ci matadi doomu aadama la wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ñu sant ko gërëm ko moom Oustaz Ibrahima Thiam waaye sant leen yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon déglu bu midi jotee incha allah da ngeen am émission xam sa diine ñu ànd ci ak Serigne Mohamed Kane bu 15 heures jotee àndu diine maa mooy ñëw bu 17 heures jotee ngeen am journal bi ci wolof ak El Hadj Diak bu ko defee da ngeen am ay waxtaan yu leen di gunge ba 20 heures ngeen am seen émission xam ëttu daara ji ñu ànd ci ak Oustaz Mohamed Sow loolu mooy gunge programme bi ba guddi gi xaaj incha allah rabbi jox leen dig dajee beneen yoon ci seen beneen numéro Pencum Lislaam
إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان راجع وكرر ما حفظت بلا ملل واكتب مشروحا ببعض معاني راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء والنصح للأخوات والإخوان وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان تاatan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfiq ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfiq tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne